mooy sëriñ Modou Awa Balla mu nga feeñe guy ngura. sëriñ Modou Awa Balla sunu borom mi ngi ñu ko baaxee en 1896 bi sëriñ Touba tàggoog borom Daarul Muxti ca Mbàkke Bari ci Jolof dem ci géej gi bi mu bàyyi ko Mbàkke Bari ñëw Mbàkke Bawol fa la sëriñ Modou Awa Balla feeñe yaa xafaara zunub Cheikh Sidil Maxtaar sëriñ Cheikh Awa Balla moo feeñe guy ngura. keroog la Cheikh Sidiya fer fa daaru juddoo fa guy ngura ba am nag daaru mooy bi si borom Daaru Muxti sañcee Daarul Manaan en 1900 moom sëriñ Cheikh Awa Balla mi ngi feeñe guy ngura, waaye sunuy nopp li ñuy wax fer mi ngi ko defee Daarul Manaan. feeñu sëriñ Modou Awa Balla moo mag guy ngura ndax borom Daarul Muxti bi mu bàyyi ko Mbàkke Bari ñëw Mbàkke Bawol boo bëggee xam fan la sëriñ Modou Awa Balla feeñe boo demee ba Mbàkke Bawol nga xool ca bët Saalum ba da nga fa seen barabu sëriñ Mouhamadou Yaddaali moom sëriñ Touba sëriñ Mouhamadou Yaddaali mi ko sëriñ Fallilu Mbàkke tudde mooy defar barab ba. borom Daaru Muxti ba mu ñëwee foofee la nekk ak njabootu sëriñ Touba gi médaille bi sëriñ Modou Awa Balla njëkk a takk foofee lañ ko takkale ndax borom Daaru Muxti dafa ñëw ndekete fa mu nekk dafa nekk ci ngirum junne magam ji mu bokkal lépp di sëriñ Ahmadou Dame Faty mi mu tudde sëriñ Dame Faty moom daal di wàcc ab liggéey borom Daaru Muxti toppatoo ko soxna Faty Bintu rakkam ji jigéen di waajuru sëriñ Modou Xaban tawat ju metti waaye borom Daaru Muxti ànd ak sagoom toppatoo ko bi nga xamante ni sëriñ Mouhamadou Yaddaali wàcc na ab liggéey doomi sëriñ Touba nag sëriñ Modou Moustapha daanu tawat Cheikh Mamadou Amine Baara daanu tawat ci la borom Daaru Muxti nag tàggoo ak sagoom fekk sëriñ Modou Awa Balla ngi doog a feeñ mu jàpp julli ñaari rakka tàllal ay loxoom sunu borom ni ko yow yàlla maa ngi lay ñaan njabootuk sëriñ Touba gi mu ma bàyyee dem ci géej gi bu fekkente ni dafa nar a manqué jëlal sama bakkan bii ak bakkanu Modou Awa Balla mi nga xam ne moom laa gisagun ci doom ak bakkanu soxna Fatou Issa Diop mii sama waajur waaye sëriñ Touba bu mu ñibbi si mukk ma di ko laaxan njabootam googu. kon kii ñuy waxtaane tey moom la waajuram jëloon bakkanam ngir jote ko bakkanu njabootu sëriñ Touba. kon borom Daarul Muxti néewul sëriñ Touba yaa moo gënal sama bopp mais sëriñ Touba moo ni Ceerno maa ko gënal boppam. borom Daaru Muxti itam loolu mooy wane ni njabootu sëriñ Touba gi ñoo ko gënaloon njabootu boppam gi kon précision boobu rek laa doon indi. kii ñuy waxtaane nag waajuram bu góor mooy nijaayam borom Daarul Muxti mooy waajuru sëñ Modou Awa Balla mooy nijaayam ni mu jaxasoo ak waajuram dañoo jaxasoo ci maam maam Balla sëñ Mor Anta Sali borom Daarul Muxti sëñ Modou Awa Balla waaye boo demee Kokki sëriñ Njaga Issa mi nga xamante ni mooy waajuru soxna Faat Issa Diop mi waajuru borom Daarul Muxti sëriñ Kokki Njaga Issa moo am Mayib Awa Balla ak Madu Maam Diop sëriñ Madu Maam Diop moo am soxna Faati Madu Maam moo am sëriñ Basiiru sëriñ Mayib Awa Balla Diop moo am soxna Awa Balla Diop mu am sëriñ Modou Awa Balla kon sëriñ Modou Awa Balla borom Daaru Muxti waajuram la waaye borom Daaru Muxti nijaayam la ndax soxna Awa Balla Diop doomu nijaay borom Daaru Muxti la kon mu ngi feeñ 1896 ci Mbàkke Bawol waajuram borom Daaru Muxti mooy waajuram mooy nijaayam kon ma jàll wala bismillah waaw kon muy jëmm joo xamante ni bii wax nga ko léegi sëñ Modou Awa Balla ni mu feeñe waajuram tarbiye ko ndax moom deful woon borom Daarul Muxti waajur soo demee tey ci kër gu mag gi jàkka jooju yi fa nekk waajuram borom Daarul Muxti moo ko takkaloo woon ab néeg boobee dafa àndoon ak dongo yi la ñuy def lépp bi mu noppee ba ñuy lay rumba ab tame la yoroon di lay néeg boobee moo dem tey ba jur jàkka ji nga xamante ni boo ñëwee ci kër gu mag bi sëñ Moustapha sa jox te nekk jàkka jooju ngay jot te sëriñ Cheikh Khady def ko ne mu ko def mu néeg boobee sëñ Modou Awa Balla moo ko takkaloon waajuram kon kenn la woon koo xamante ni dafa jëloon ak njureelam jënde ko ak taalibe loolu nga xamante ni Serigne Fallilou Mbacké def na ko ca Thiène Jolof loolu nga xamante ni waajuram borom Daarul Muxti moo ko njëkk a def ci yoonu murit ndax keroog bi ñuy miraas Serigne Mor Anta Sali moom la jël ak mbokkam ak xam-xam
keroog la jaay bokk ga ak xam-xam ba jëndeek murit saadix walis am ba loolu la sëñ Musaa Ka wax keroog bi ñuy miraas sëñ Mor Anta Sali la borom Daaru Muxti ni sëñ Touba li ma xamoon li ma bokkoon ak yow lépp jaay naa la ko jëndi ko ak taalibe kon kookoo yar sëñ Modou Awa Balla mais bu ñu ko doon tënk rek li nga wax léegi moo jëlee aw maral Daaru Muxti Daaru Muxti borom Daaru Muxti mi ngi ko sañ ci weer wi ñu nekk tey rakkaati gàmmu juróom-ñetti fan ci rakkaati gàmmu di bisub dimanche la fanaan si Daaru Muxti moom na Daaru Muxti fanweeri at ak benn boo demee ci marché sëñ Modou Awa Balla may wax ni fanweeri at ak benn moo di yen ba la am fa daaru moo du yen ba wutu na Cheikh Ibrahima Fati loolu déedéet Cheikh Ibrahima Fati moo sañ ci dëkk ba def fa fanweeri at ak benn moom ñeent fukki at la wuutu borom Daaru Muxti 40 ans maanaam yoon wi léegi sos amatu fi lii sëñ bi wax léegi sëñ Amidoune Diop sëñ Modou Moustapha moo sosoon sëñ Modou Awa Balla moo sosoon léegi sof moo fi sës ndax bi ko waajuram goralee 40 kilomètres yooyu ñuy wax bokor ba daanu ndox mënut a ñàkk ci ak dund dëkk boo xamante ni bii bu ñu bëggee togg dañuy xar ab xaal def ko ci inde yooyu nga xamante ni dañ ko daan tabax ni ñuy tabaxee njaq yi ñuy def ndox muy toq di toq ba ñu am lu ñu ñuluge foofoo doon Daaru Muxti te musta tax borom Daaru Muxti sharia mayoon na ko muy tiim waaye yomb sharia yooyu moom la bëggul woon ndax wala fi dañuy wax ni naana war a moo gën a farum njàpp waaye moom nunguwul woon loolee kon mag ñi dundoon borom Daaru Muxti tey koo ci yeewoon ni ko jëfi sëñ Modou Awa Balla ji mu jëf ci Daaru Muxti lan moo ca gën a ëpp solo ndox lañ lay wax ndax am na àllarba joo xamante ni nit yor na doomam mu naan ko yaay damaa bëgg a naan yaay damaa bëgg a naan ba wàcc ab liggéey ndaxu mar kon ki indi ndox Daaru Muxti néegu bi yàlla bala day am na solo lool ndax jàkka néegu yàlla la moo ko defal borom Daaru Muxti waaye lu jiitu muy def loolu man ñett yi ma jàpp ci jëfi sëñ Modou Awa Balla les œuvres de sëñ Modou Awa Balla ba ci njëkk mooy ndox ndax ñun génération bii sax ñàkk ndox ko xamuñu ko génération bi mujjee juddu léegi ci ay sas la ñuy sangoo waaye ndox demoon na ba Daaru Muxti Sénégal gépp def ko kal foo wax ñu naan Daaru Muxti ba muy door ci xottu xaal la ñuy naan moo tax soo demee ca marché sëñ Modou Awa Balla ma ni bu kenn neetul daaru dendaleb xaal naa ca la ñuy naan yaa ko def raw Sénégal gannaaw sa baay nga dal di indi ndox mi te moo fi ñàkkoon yaa fi dindi root mi te booba kat taxaw wax ak tubaab bi banaa ko lii laa soxla moom tubaab bi kenn mësu koo xalaat ku dul Cheikh Modou kay bàyyi ba say magi Cheikh Abdou ñu naati déet mu dem gisee gouverneur ñu may ko forage bi le Mbàkke mooy góor ñu daal di fay yebal tubaab mu gas ko bu tudd Paul Béchard lu mu wax mu def ko keroog ba ndox ma xelli ko fa daaru la woo gouverneur ba mu teew fa daaru am na ñu noon sax du fa ñëw ay wax la nde ab tubaab du ñëw ci lii ay nax la keroog danoon gaa yi watab tubaab bi fu mu cànge fob leen ko te fob tubaab bi bisub keroog ràbb ya nekk daaru ñoom ñëpp a ànd yi kañ ko sañ ci daaru baaru benaa Cheikh Modou yaa di ndaa naan wàccal damul ñaawoo ci réew yi Sodaan yaay soxna màggat Sàmb moom it kañ na bisub keroog Cheikh Modou jëf ca mbat na ba ndox ma xel li ko te sori penc ma mu daal di koy gas lu mu ñëw fa penc ma mu daal di fay tabaxlu ay citerne ba mujj sax ñu faf ko def ay robinet ba léegi ndox ma foofa jaar fa daaru mu mel ni Lac de Guiers gëjëm Ndakaaru ça c'est l'œuvre de Serigne Modou Awa Balla kon damay bañ a xabaabal waaye li nga xamante ni moom la ñu gën a jàpp ndax loolu ma wax ni le gouverneur waxuma la gouverneur dafa am wax yu may dégg ci forage yu Daaru Muxti bi mais ça fait l'occasion pour ma leeral ko Serigne Modou Awa Balla le gouverneur Wiltor moo ko may forage yu Daaru Muxti en 1947 bi mu sañcee barab bi sëñ waajuru sëriñ bi nekk muy Serigne Fallou Assa Dieye en 1945 1947 sëñ Modou Awa Balla ñu bàyyi ko waa ci nguuru tubaab gi ñëw fa buñ ko laajee loo bëgg mu leen daaru am ndox Karim Gueye ak Assane Diop ñoo fa ñëw laajaat ko ay doléance mu ni leen dëkk bi am ndox rek laa bëgg ñu ne ko danañ ci taxaw ba ñu demee bay génn dëkk ba ñu wàññeekuwaat dellu si ci moom ni ko dañoo bëgg nga won ñu teen bi nga xamante ni fa la ñu amee ndox muy aynu 285 mètres la woon mu boole leen ak alaaji sëñ Lo Galo di way juru ministre Baye Cheikh Lo ak Thierno Lo ba ñu demee teewnde mooy fi ñuy taxaw ndox ma fay tuuru ñu duy ci ab litre ba mu fees ñu yóbbu ko Saint-Louis ni leen Daaru Muxti ci lii la ñuy naan et le gouverneur Wiltor accordé Serigne Modou Awa Balla forage bi en 1947 ni ko dama bëgg a dem ci Serigne Fallilou Mbacké mu ni ko
fekk ma daarul rahman gi nga xam ne moo doon nguddu paye le gouverneur Wiltor fekk na fa sëñ Modou Awa Balla ñu ànd dem seeti Serigne Fallilou mi nga xamante ni moo doon Serigne Touba. inauguration boobu nag bi ñu ko bàyyee forage bi ñu gas ko en 1948 matériel bi primo mi nga xamante ni bii moo yore woon travaux publics matériel bi ñu doon gasee forage Darou Moussi ñu ngi ko jëlee Pout gi yóbbu ko ba mu noppee nag ñu ne dañ koy inauguré sëñ Modou Awa Balla ni le haut commissaire de l'AOF waxul gouverneur du Sénégal de gouverneur du Sénégal ñëwoon ak gouverneur yi nekkoon ci juróom-ñetti colonies yi nga xamante ni ñoo composé Afrique occidentale française muy AOF seen njiit doonoon Paul Béchard keroog bi nga xamante ni jàpp nañu ni Paul Béchard dafay ñëw waajuru sëñ Abo sëriñ Fallou Assa Dieye waajuram yónni na ko sëñ Basiru ba mu demee am na ñu mu fa fekk ñuy tegante ni génn kayitu junni ni bu fekkente ni gouverneur dem na Darou Mouhty ku ñëw ku ñëwee ñëw nu teg sëriñ Basiru ni leen sëñ Touba ni moo ni woon lu mu am Ceerno dana ko am te le gouverneur garde le 25 juillet 1927 bi muy ñëw Touba fos la war ndax oto ba mënu foon a dem kon gouverneur bii di Paul Béchard war na mën a dem Darou Mouhty fi ñu koy waxee Ousmane Sossi Diop ñëw nduyoo sëriñ Basiru ni ko dañu lay defaral warga wala café mu ni ko man kët awuma jataay ndax Paul Béchard day dem Darou Mouhty suba te dama war a dem àndi ak moom sëñ Modou Awa Balla yan instruction la joxe woon waaye juru maam Thierno mii maa ngi koy nuyu te di ko ziyaare kii toog ak sëriñ Abdou Aziz seen ànd bi dafa yàgg ndax way juram sëriñ Mbacke Anta moo doon waxande wi sëriñ Modou Awa Balla daan tëj ay secret saa bu ko sëñ Modou Awa Balla masaani ko suba de dañuy dem barab sàngam sama classe bi ñëwee ni ko sëñ bi da am fu muy xëy suba mu ne ko da yëgaguma ko de moo doon dencuwaayu secret sëñ Modou Awa Balla keroog moom la jox instruction ni ko àndal ak dong yi ngeen wut teeñ yu mag dem teeru ji tubaab bi bu fekkee oto ba dafa càng bu mu wàcc na ngeen yanu tubaab bi yanu oto bi ba indil ma ko fii sëriñ Mbacke Anta ma nettali booy dem ci yoonu Sarsara am na guy gu fa nekk ñu daan ko wax guy Baye Sayer Diop nee na ba nu demee ba tollu foofu loonu seen drapeau France bi di foloote naas bi mu waroon di ñëw ba egsi ñu def inauguration boobu bisa ngi woon noonu boo xamante ni Darou Mouhty moo doon capitalu AF Darou Mouhty moo doon capitalu mouridisme ndax keroog Serigne Fallilou Mbacké mi nga xamante ni moo doon le khalife général des mourides ma nga fa woon rakkam Serigne Bassirou Serigne Modou Baram mi ma nga woon ci sëti Serigne maanaam ñëpp a fa daje woon ak yoonu murid yëpp ñoo fa daje woon ak nguuru français gi du fait que waxtu yi dafa xat tey mënum tërë naa téye foofu Mbaye Guèye si la sëñ am xam nga moom muy liggéey akonu borom Darou Mouhty su duggee ci borom Darou Mouhty géej la du jeex Alaaji Cheikh Balla Samb ñu ngi lay nuyu moom mi fi nekkal alxaaji Mbàkke yu fay mi Serigne Touba samp tey mu nekk Ndakaaru kon Serigne am yaakaar naa ne dañ lay bàyyi nga dugal Serigne Cheikh Awa Balla Seck ndax lii tey ki tax bis bii ñu koy def ñoom kat alali Serigne Modou Awa Balla lañ ci moomeelug Serigne Modou Awa Balla lañ bokk muy njabootuk Alaaji Goro Fall tey jii fa ñu nekk ci Louga yaakaar naa ni kenn du tudd Louga jiital ñàkk leen ci jiital te Serigne Modou Awa Balla tax kon Serigne Cheikh Awa Balla Seck yàgg na ak ñoom lool. dëgg la xam na alaaxa bi nga xam ni du alaaxa sax xam na alal ji nga xam ni moom la sëñ Modou Awa Balla am Louga nun jàppee njabootuk sëñ Modou Awa Balla ñu bàyyi la sëñ am nga dugal ko. jërëjëf maam Cheikh jërëjëf sëñ Mbaye Guèye Syll ci ni mu indi ci njàlbeenu jataay bi mu nekk lu am solo bari loolu ay jàngat. yoo xam ne nii xam-xam génn na ci personnalité damay faral di wax ni ñaari moodu yi kenn ku ci nekk yan bi nga yanu woon dafa diis Cheikh Amadou Moustapha ak Serigne Modou Awa Balla ndax kenn ku ci nekk yanu banque yor yan la boo xam ne soo amul woon cër ci suñu borom faaw nga ñu la ci jàppale waaye dafa am lu Serigne Modou Awa Balla yor leneen lu bokkul ndax Serigne Modou Moustapha dafa wax ne li ma sëñ Touba dénk du ma ci jëfandikoo baatin lu toll ni bantub xat kenn nag daa boole woon ñaari paaka yëpp dafa war a boole woon baatin bi ak réalisation bi ndax moom li maam Cerno bëggoon ci dëkk bi dafa sol dàllam di ko dox di ko wax ngir bëgg loolu ba tey jii boo demee Darou Mouhty loo gis da ngay xam ne lii Serigne Modou Awa Balla ko fi def mu nekk loo xam ne du am solo la gis nga bi wax na léegi ci inauguration forage boobu nga xam ne bis la boo xam ne bis bu marquant la ci àddina bis la boo xam ne bis bu ñëpp di fàttaliku la su ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi rek dem ci borom xam-xam Serigne Cheikh Awa Balla Seck ndax dafa am lu am solo lu am maam Cheikh mooy famille Serigne Gora Fall dañu wax ne ñoom wane wuñ seen waajur ñoom ki ñu bëgg a wane mooy Serigne Modou Awa Balla ñoom xéewal yi suñu borom dëxëñ ci Serigne Modou Awa Balla lañ bëgg nit ñi xam ko di ci barkeelu loola waral ñu def plateau bi waaye du visibilité du siiwal bis bi ndax looy def 82 ba néga ni bu siiwul dootul siiw te bis bi dañ cee am ndigal muy ngan gi nga xam ne ni
li ci làqatu ci ay biir ci ay mbir doy na kéemaan ci loolu Serigne Cheikh Awa Balla dina ci ñëw kon Serigne Cheikh Awa Balla ñu bàyyee la kàddu gi ginnaaw boo ubbee ba noppi ñu door a nag doxal waxtaan wi ci kanam incha allah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi latifil xabir zil ola wal kibriya al malikil xadir wasalaatu wasalaamu ala basiri nazir sayidina wa mawlana muhammadin al abdi sakur wa ala alihi wa sahbi sabil asanati wal ujur wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmil ba'si wa nuzur wa ridwanullahi kabiril akbar ala abdil mi atbaayi sawi safaayi wa toxoor bokki téléspectateurs yi ci réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu ci ni jullit war a nuyoo mbokkum jullitam nuyoo boobu ñu di ci teg siyaare di ci jiital sunu kilifa yu bopp te seen njaboot bokk ak ñun jataay bi tooge seen jataay mu di njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul te kii jëmm jëdi Cheikh Sidil Muxtaar ñu nuyu jëmmi borom Daarul Muxti ni ma ko waxee njabootam a ngi fi kon mi ngi fi Serigne Abbas la yàlla may ko fan wu gudd moom it ak wér siyaare itam bu baax a baax Serigne Moustapha Absa mi nga xam ne mooy jëmmi sëñ Modou Awa Balla te mat ko sëkk Alaaji ma Fall daf ma wax ni ma fa Serigne Modou àggoon Serigne Moustapha àgg na fa egg ci giñ ko ba waat ko te loola wax na ma ko ay yoon nu koy ñaanal mu gën a yàgg lool te mu ànd ak wér di nuyu Alaaji Maam Cerno Daarul Manaan ñuy tooge jëmmi Cheikh Sidil Muxtaar Serigne Cheikh Awa Balla nga xam ni mooy rakki Serigne Modou Awa Balla mii di ko siyaare moom it jaare ko ci njabootam ngi fi toog te muy genn njaboot rek saas di leen delloo njukkal bu baax a baax waaye itam Serigne Abdou Aziz mi buñ ko tuddee ci jataay bi doy na sëkk ci njëkkante ak waxtu wi ci bokkam yu baax yi mu bokkal jataay bi day rakkam ak i doomi sëriñam ak i doomi sëriñam muy di doomi magam yi ñu bokk fi nekk waaye ci bokk wàllu taalibe yi sabab bi nu fi dajalee bokki soxna yi bu ñu ko tuddee muy doomi sëñ Modou ji fi nekk doy na sëkk soxna maam xari nu siyaare ko moom it Alaaji ma Fall dina doy ci famille Alaaji Góora Fall mi nga xam ne ñoo sabab ñu daje fi ngir lan daje bi leen rek waral te wax na ma ko te loolu moom moo nekk ci moom la gëm te moo di feeñal rek jëmmi sëriñ Modou ak liggéeyu sëñ Modou te sëñ Modou tey daana wax ni mbaa jëlee naa ci ku ma gëm yoo xam ni seen waa ji dundam gu am solo gi te ngeen wut ku ko bind waaye daana ko wax kon loolu dikk na tey ñu nga gaañu baax yi lu ñu nam rek suñu borom dimbali leen ci sëñ Modou nag daanaka jarul sëñ Tuubaa ko yar fukki Mamadou yi la bokk doomi borom daaru la yooyu yëpp waande benn baat doy na ci moom sëkk loo koy takkal ci gànjar bii may bëgg a wax ndax da ngay xool ka ko wax ak fa mu toll ba mu koy wax muy Serigne Touba dane ko bul jiñ bul ñoddi bàyyee maag yaar yooyu ci sa jëm lu mat a jiñ dinaa la ko jiñal lu mat a ñoddi dinaa la ko ñoddil Serigne Touba nag moo doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp te moom lu fooxoon ni iza talabtu min ilahi jalaba wali taqudu so la waxta talabi kon moo wax ni te boobu fekk na mu doon ki nga xam ne waayanti ko anil hawa loola nag Serigne Modou boole ko nag la baatin bay réy wax naa ko Louga ak wilaaya ga xam-xam baag juddu ba sëñ bay gi juddu na ko tudd na ko léegi ci kokkeek nga xam ne mooy Sénégal boo ko tuddee mooy Touba gépp mooy mbokk ñëpp loola taalibe ga da koo ëmboon ndax li waral bis bii dikk fii ñi mu ni woon bu leen la ko sëñ Touba waxoon wàcc na ci ñi mu ni woon dinaa leen yëkkati ba kenn du leen mën a daaneel kon kum jiiñal nga jiiñal la ngay jiiñu waaye kum ñoddi la ngay ñoddi dikk moom sëñ Modou bu ma sànni aha rek dawal daa lewatoon doom nag ngir lan yitteem moo doon roy way juróom wu Sëriñ Tuba Seex borom Darul Muxti nuru woon na ko itam nag am na turam woo xam ne sax
dinaa ci dikk bala muy dikk fee woo xam ne siiwul lu dul ñu bari ci sunu biir ñun waa daaru muy sikaare tudde woon nañ ko sikaare xëy na ndaayaan la tudd léegi sëñ bi tudd mën naa mu leeral la ndaayaan ndax ñu bari itam occasion la ci télévision bi sikaare mooy mbuus yooyu pël yi daan gàddu luñ gën a fonk ñu def ko duñ tàqale koog moom ngir woyof gam woyof ñu def ci seen yitte luñ mënta ñàkk luñ mënta tàqalikool bu sëriñ borom daaru daan dem fi sëriñ Touba buñ ko séenee magi njaareem yëg ko tudde ñu ni maam Thierno ngay ñëw ànd ak sikaare noonu lañ ko tudde woon muy mbuus ba mu pël yi gàddu ndaayaan nit liggéeyu sëriñ Touba moo ko waraloon bi nga xam ne ci borom daaru la jaare muy taal sibb yi bañ naan ndaayaan xam naa karaajeeg yooyu nag sëñ Mbaye dina ci ñëw mbax ma damaa yàkkamti ci kër Alaji Góora ndax ñoom dañoo am cër bu rëy waaye liñ ko may dañoo dajeeg waa ju baax te nangul ko loolu nag yombul yàgg na fi dañoo dajeeg waa ju baax te nangul ko loolu nag ma ja amru naa na jëy naa hóodan wali si na amoon waa ñoom ñëpp nag bi rahmatin mi naa la ñuy teg na jëy naa saali an wali si na amoon waa na jëy naa Shuayban wali si na amoon maaw bi rahmatin mi naa waa ju baax soo àndee ak moom buy jàll jàlle la mënul ñàkk loolu moo leen dal du dara seen yëngu bi fi ñu toll lépp jëmmi sëñ Modou moo tax loo leen wax loolu sëñ Modou dégguñu loolu gisuñu loolu xooluñu loolu ndax mbër ka la jàggi róor sëñ Modou nag foofu la toll du kuñ xam du lépp sax yi waxtaanam ndax ñetti waxtaan moo am pénc néeg ëtt waxtaanu biir néeg ku ko wax ci pénc ba lu xew yow ci ñu ngi télévision waaye seen biir kër def na fa loolu kenn du ko wax télévision wóor na ma faal mi loolu la sëñ Modou tollal te loola dara waru ko lu dul li ko Sëriñ Tuubaa woon lu ne ci sa xel ma defal la ko maa lay ñoddil maa lay jiñal loolu moo topp Sëriñ Modou léegi ci biir bis bi nu dëgmal di la kaat ñu di ko waajal pour waxtaane ci Sëriñ Modou nañ ko daan defe di ko yokk ba mu egsi tey fii ci télévision bi ñu fay daje ak njabootu Sëriñ Modou yendu fa ba ngoon góor ak jigéen ñëpp mag ak ndaw ak sët yi loola Sëriñ Modou ko defoon ndax moo jëloon ñi def leen doom bi muy waaje wuy ji sunu borom ñi bi aljana dafa doon def kër doomam ju ne mu may la ngan ñaari fan jël Alaji Góora def ko doom may ko ñaari fan ngan lii moo sabab seen bis boobee mu amee gan Sëñ Blaat fekk ko fa ñu yendu fa ba ngoon kii fanaan si kii yendu si muy xisa bu gudd waaye lu mën a xew sëñ Modou yendu fanaan si na Sëñ Blaat yendu ba ngoon keroog am na lu ci am loolu yoonu murit ñu bari bu ñu ko déggee gis ko bareetul muy di ganale gu ne gis nañ ko waaye di ganale aw yàpp ba yàgg nga suukar aw yàpp foofu lañ ko mës a gisee mu dëbbi suukar def Sëñ Modou di ko lii lan la lii nu mu ne ko bëgg lu la neex te suukar neex la dama bëgg lu la neex rek te suukar neex la loolu nag uma yulaqa illa soo azim ku yar nit dimbali fii ak fan jëm doo ko defal ku toll ni Sëñ Modou bu ko defee loolu moo leen topp ñoom mën a gën a ñuy xeeñtu mbigtem Sëriñ Modou di ko feeñal Sëriñ Modou nag xam nga yëf yëpp dafa daje ci digal dafa dellu si laa la wax doon ab def bopp mu taalibe te nawloo say nawle lu am solo la gis nga yett yi seex dana sànq nit donte jaaruwaay la ab juddu xam-xam alal xoolal boo demee ci isi bu wéy si na tax naa ca xissa balaa mi ibnu Bahura ci rubu waaxir ja di nga xam ni alal dana xam-xam dana sànq nit boo demee ci isi bu wéy si na tax naa di nga xam ni alal wi nu mën a la i naataane mi lan sax wala nako ne salira ba ca baxilu tawalu moori doona yaakaar naa ni da nga fekk borom alal ju sànku dégg nga boo demee ci xissa xaaroona itam yaakaar naa ni ci isib wala xal wasal naa di nga fa fekk ni koo xam ne mujjoon na sa caabi magasin yi wurus ak or ay ponkal ñoo ngi daje di ko yëkkati mu të kooku bari woon naa la ñoom ñëpp wala yaasu bilaay seen mujj waande nawloo say nawle juddu baax na de fadlul abayi sarafun lil abna waaye jikko ablay lu am solo la gis nga sëñ Modou la juddu bay rëy li ma waxoon déglu bu baax seex dafa dellu si xam nga fay saanu fi xaw fi sóori fala ansaba bay na loolu daf ko jaay jënd ko ak taalibe di li comme Daarul Muxti ci laa lay indil tuuti lu ko waral ndigal ndax man ci Alaji Góora laay waxtaan ak Louga waaye ndigal li ko indi mooy bi sëñ Modou Jabu Mbàkke wàccee liggéey moo doon chef de village bi borom Daarul Muxti ci boppam moo ko ni ñëwal ci dëkk bi ab dëkk kenn du ko yoral borom kon booba la ko def borom daaru léegi gis nga noox yonent bu foor la téel ma foofu tudde nañ ko saar
bokk na ci ulul asmi mina rusul dund na junniyaat alfa sana ila xamsina am ñu manqué juróom fukk kon yàgg na daanaka deuxième mun a rasulullah fu baree bare boo saraalakum min diin maa wasaa bii noox foofu deuxième la boo demee ci way sa axas naa mi ne da bi yéene mi saaxo wa min ko wa min noox kon yonent bu foor la fukki yonent ak juróom-ñett benn yoon la dajee ci alquran soo ko xoolee nooy ba nga ci biir 18 yooyu amul feneen muy bismillahi rahmaani rahim wa tilka hujjatuna ataynaa ibrahima ala xawmi narfau darajat man sa inna rabbaka hakimul alim wax naa la wa isaaqa wa yanqooba kullan adaynaa wa nuuhan adaynaa la ci soxla waaye boo toppee wa luutan kullan faddalnaa ala alamin 18 mooy am foofu amaatul xëy na ñu am fukk wala 11 ci nisaa yi waaye fukk même anbiya am ko kon foofu it noohin duggaat na ci donte bokk na ci fukk ak juróom yi gën a foor duggaat na ci 18 yi nga xam ni mu toll ak xayyun kon foofu ulamaaw siira dañu wax ni déglu bu baax sëñ Modou laay waxtaane mbër dañ koy sàjjal yi may wax yëpp foofu la jëm si ulamaaw siira dañu wax ni nooyin bi mu yattoon gaal gi te amul wasnayil fulka bi ayunina wa wayunina ci hóot gaal gi bu duggee surux ñu dellu wax ni bu déggoon ci gaal gi te amul caabi gaal ga mooy lan mooy bisimilahi majreha wala mujreha boo dee jàng warsh nañ caabi jooju dafa nekk ba sunu borom jox ko mu door a dem foofu itam nga dégg fi jege ji sore gu jege ak ànd ak waa ji baax diggal ko parce que amoon na doom joo xam mi ko ne fekk maanaa yàbbu na donc saati ay jabali ila axiril aya waaye gis nga la mujje kon itam nga gis ànd ak waa ji baax te déggal ko ndax gis nga yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam lépp ci ay doomi bàyyim ay musrikuuna la ñu woon waaye gis nga ñi ko gënoon a jege itam ñi ko gënoon a sori te déggal ko nañu mujje léegi bi nga ndigal loolu bi mu amee Moussa yonent bu foor la moo ëpp luñ ko tudd ci alquran nee ñu bu sànni woon yat ba mu jële woon Madiyaana ci kër yonent yàlla Suwaybu te amul an alxi asaka yaa Moussa du doon jaan yatu kese lay doon waaye dafa nekk bañ sànni loo ko mu sànni ko loola nag moo tax Sëñ Tuubaa tënkal nañ ko ci wenn bayit ne laa tafalu shay'an bi ghayri izni wala xabali shan shartun li xabali shan loolu Sëñ Tuubaa tënkal nañu lu fi waaye ni ndigal foofu lay jariñoo leneen lu dul ndigal soo ko jëfee doo ci jariñ dara te ku sonal borom ku sonnal ku jara sonal jariñu ku sonal ku sonal jariñu foofu nag Oustaz dafa mel ni waxtu mi ngi ñuy dab dañoo bëgg a ñëwaat ci yow incha allah dañuy ñëwaat ci yow ndax xam nga yow xaju ci émission bi yow tabarakallahu xaju ci émission bi te intervenant yi yaakaar naa ni sëñ Ablaye Diop Bichri sëñ am war na intervenant ak sëñ Sila Baye Fall ak sëñ Diagne waaye Serigne Gueye moom sëñ Modou Balla kooku nag moom mënu gën a xam kii sëñ am Serigne Modou Balla moo ko yar mu nekkoon taxawoon ak moom mujj ci moom te Serigne Modou Balla li dal Cheikh Ibrahima Fati moo ko dal mooy li mu toj ci àll bi di fa liggéeyal yàlla di yar nit ñi ci yitte kenn xamul lu mu toll waaye jikkooy sëñ Modou Balla dëgg moom mii moo ñu ko mën a wax ndax moo taxawoon ak moom kon ñu bàyyi la nga dugal ko Serigne Gueye waaw moom Serigne Modou Balla Serigne Baye Gueye si la nga àll ko sa micro suñu noppee mën a dellusi ci intervenant yi mën a def tour de table nag mën a tëj jotaay bi dëgg la jërëjëf maam Cheikh ni nga ko waxee noonu rek la xam naa moom sax ustaas bu xam-xam bee bari waaye famille Serigne Gora Fall bii nga xam ne ni tey sëñ ma Fall mii taxawaay bii mu ci am terewul mooy caat mi waaye nag dafa am taxawaayu taaw ndax la sëñ bi waxoon sëñ Modou waxoon sëñ Touba magam ne ko jugal taxaw dinaa leen sàpp yëkkati googu mu leen yëkkati bokk na ci lii xéewal gii nga xam ne nii danañ ci bokk ku bokk ci famille bi rek war ngaa alhamdulilah ndax sëñ Modou na mu mel ak na mu diisee ak la mu yor lam leen seereel loola tey jii mooy bis bi tey kon Serigne Baye Serigne yaakaar naa ne ñoom seen yitte mooy wane sëñ Modou Balla ci plateau bi waaye wane ko itam ca Louga bu la 4 jotee la 4 mars bi ñu jëm insha allahu taala kon dal ngay indil tey ay seere ci yow mi nga xam ne dund nga ak jëmm jooju sëñ Modou Balla tey jii ñu barkeeloo ko ci jëmmam bismillah ala Serigne auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Modou Balla assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk yi ñuy déglu te duñu seetaan noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Moustapha Absa Jaxate moom sëñ Modou Balla yàlla na fi yàgg te wér di ñaan ci barke Cheikh Modou Balla mi waxoon ne ñaan ba mënee maye àjjana la téléwul dara sunu borom yàlla na fi bàyyil sëñ Sidi Mokhtar ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba lu mu sëmb ñu àggale ko doon ànd ko waaye bàyyil na fi Sëriñ Abbas moom Cheikh Abdou Fati sémb yëmul sémb yëpp ak naal yàlla na ko àggale na mu ko bëggee te ànd ko
waaye bàyyil na fi Cheikh Moustapha Absa Jaxate gor si nga xam ni suñu ma daa bala da koo doyloo sëñ bi wuutaat dafa jafe nitug yàlla dëgg te muy nitug yàlla waxuma ko am wërsëg war ko bay xaalis ki koy wuutu ak ñi mujj ci ñoom moo koy tànnal boppam mag si kër bàyyi taxu koo wuutu suñ mu daa bala nag suñ Tuubaa da koo tànnal borom Daaru Muxti ba noppi rafaatale ko jikkoom yu bëree bëri wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom def Muhammad ngeen ci mbindeef Muhammad amagul bi di ko jëfal loola coobareem suñu borom dellusiwaat coobareewu def Xaadimu Rasuul muy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dellusiwaat coobareewu def borom Daaru Muxti muy jëwriñi Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa wax ko boppam ni Ceerno mooy sa përëgum di joor përëgum di joorum Sëriñ Tuubaa mooy man nag Sëriñ Mudaa Balla ko doyoon ci kanam ak ci ginnaaw te Sëriñ Mudaa Balla suñu borom da koo yàgg a baax xam nga yaar noo ko fekk na nga koy bàyyi mooy wajur ak wasiila te ko Sëriñ Mudaa Balla bokkaliwul wajur moo la ko gën li kum bokkul wasiila moo la ko gën borom Daaru Muxti mooy wajuram Sëriñ Tuubaa mooy wasiilaam kon foofu moom raw na fi kum ko bokkaliwul li ngeen wax nag war naa mën a nekk ci Sëriñ Mudaa Balla ndax juddu ba ak jom ja ak jikko ja dafa waral jëfam mënu su ko lim ba tax na dafa mel ni buñ nee dañuy waxtaan ci sëñ Mudaa Balla laay gën a nangu dañuy waxtaane sëñ Mudaa Balla ndax waxtaane sëñ Mudaa Balla waxtaane loo xam dañuy waxtaan ci sëñ Mudaa Balla bu ñuy waxtaan it bu ñu yem ci sëñ Mudaa Balla ay góor mooy jàmbaar moo def nangam yem ca nan ko roy sama wajur dama noonu boo bëggee baax da ngay seet koo xëy doo mel ni moom nga di ko roy kon doo am jot nan roy suñu Mudaa Balla bu ni nu lam mënan mënuñu ko bu mu ni fa mu àggan àggunu fa ah kay bu doxee téeméer xanaa mën a ndox benn bu nu jëkkee fu mu jëm gàttandu na kon li wér mooy sëñ Moodu moom sëñ Mudaa Balla sëñ Tuubaa da ko waajalal borom Daaru Muxti bopp sëñ Mudaa Balla ne dafa am bés mag ñi di waxtaan ci sëñ Mudaa Balla ba dikk di ko wax borom Daaru Muxti fekk borom Daaru Muxti sow ba ñu waxee ma ne sëñ borom Daaru dañu bërit jóg di ju li leen yéen li ngeen di wax mi ngi mel ni waxe picc jiital kenn ci daaru ku dul sëñ Mudaa Balla mi ngi mel ni sëpp bopp ba na bëgg ay tànk dox sëñ Moodu boo ma matal woon ab taaw du ma ko taalal sëñ Tuubaa ma ko tànnal fa taaw ya mate kon sëñ Mudaa Balla mooy ki nga xam ni moo doyoon borom Daaru Muxti ci sëñ Tuubaa waaye doy sëñ Tuubaa ci borom Daaru Muxti ba tax mu am lu mu ko may nag ndax sëñ Mudaa Balla jom ci boppam nga xam ne moo sañ ci yoonu murit jom moo sañ ci yoonu murit ndax bi sëñ Tuubaa nekkee ci jàkk ji ci Daaru Xudoos ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee bi ñu ko joxee sàrt yi yonent bi def ni ko mboolem ku mas a bëgg lii nga bëgg day ba mu dee ba ci biir yàqule ne te boo ko mu da nga yàqule mu ne ko ruugi laa bindut ba xam lu mu attan waaye sama jom dékku na ko benn jom jooju moo sañ ci yoonu murit ci la sëñ Tuubaa di dox di ci dox ba sëñ Mahmoudan moom sëñ Abdul Ahad wax ma dégg mu ne sëñ Amsatu Jaxate daf ni sëñ Abdul Ahad ñëwal dem ci sa baay Ceerno te toog fa ba mu yeewi la ndax sa yaari mag yi Mouhamadou Moussa ak Mouhamad Fadil li leen sëñ Tuubaa di jur am na loo ñu xëyee takkoo gi ñu takkoo ak maam Ceerno leen ko may kon dikkal dem mu ñëw borom Daaru Muxti téye ko di ko téye ba yàgg ma di ko sëñ Abdul Ahad ma di ko Mbàkke ma di ko dikkal dellu lu ne am na fi waaye dama la si jox boo demee na nga am jom jooje la sëñ Mudaa Balla am na ku mu doon dénk di ko yóbbu am njàng dane ko naa la yóbbu la yaabe muy ku ñu wax Tuubaa Jaw doomi bàyyi jaw jibi mu ne ko boo demee daañu la jàngal daañu la yar ndax njàng mu andi ko yar baaxut waaye yar kese itam bu ci jàng àndee lay gën ñoom daañu la yar daañu la jàngal te rik kat Tuubaa boo demee na nga am jom sëñ Mudaa Balla ne nit ki boo ko dee laaj bañ ne am na jom mbooleem xeeti baax a ngi ci biir waaye boo dee laaj ba ñu diw amul jom ne nag génnal ci moom mbooleem xeeti safaani baax a ngi ci biir sëñ Mudaa Balla ko am jom la ab jullit la ab taalibe la as gor la ab tab la ku amoon aw fit la itam ku ñemee woon joxe la ngir yàlla dafa am ñu mas a jógee ndakaaru gii yor oto bu rafet sol lu rafet dikk kenn ku ne joxe addiya ñu tënk seen xel jox kenn mu tàmbalee wax ji jëm ci àddina muy ne li ci gën a gaaw mooy nit ki lim bëgg àddina ak àllaaxira tam gën ci moom mi ngi ci am ak taalibe bu nga demee na nga rëbb ak taalibe ba jàpp ak taalibe moo ko ëpp ku yàlla bind dafa ñëw Daaru Muxti bi mu jógee mat na ñëw Daaru Muxti sëñ Abdou Xaadir ñëw fa rahmatullahi alayhi booba am na ay at buy jóg dañ koy may loxo muy jóg waaye bi sëñ Abdou Xaadir ñaay da ba jóg moo ne ñokketal boppam jóg taxaw jox ko loxo taxaw si jot ko di ko xool ba mu génn kër nekk kere la koy mujjee gis bi mu si lisee da koo ñaanal si mu dem yendu ko sëñ Moustapha May moom soxna May Mutu Kabir bintu Xaadimu Rasuul ndeke aw tàngoor la fa yendoo
sëñ Abdou Khadir sëñ Modou Balla raw na mboolem ko mu bokkal Ceerno ci taalib rek leen rawe sama loxo bi muy fóonde sëñ Tuubaa la ci xañte waaye moom mag fopp tegaat ci ni bu ma gisaatoon doom ju góor dinaa ko tudde bari na sëñ Muudu yu baree bari ginnaaw bés boobu la kon ku doomi sëriñ Tuubaa te xemmem ci taalib bi yéeme na loolu nag lu war a am la ustaas mais junj na ko sëñ Tuubaa daf ko woone ko Muudu mu ne ko Mbàkke mu ne ko dikkal dem Daaru yoral ma sa bàyyi te bàyyi maag so bu dee lor maa ko bu dee njëriñ maa koy ñoddi dimbali ko ba mu yor ko na mu ko bëggee woon ci la sëñ Modou Balla sukkandikoo di wax ni loo ma waaye defal ma laqal la ko fu yàq agut loolu garanti maa tax muy ku am jom ku amu fit ku gore ku tabe te jaxasoog ñëpp na diggam ak njabootu borom Touba mi ngi mel ni diggam ak njabootu borom Daaru Muxti doom ju borom Daaru Muxti bàyyi ginnaaw sëñ Modou Balla àggale na ca yéene borom daaru waaye doom ju sëñ Touba bàyyi ginnaaw itam lu sëñ Modou Balla mës a liggéey yow la ko jox loolu dina dikk ci dëkk yi nga xam ne moom lay sanc ci kanam dëkk yi da ngeen di diglu bu baax turi dëkk yi ak turi doom yi ndax wax na ma may dégg mu ne borom daal mu sëñ Tuubaa wàcce na ko yoon mu ne ko yaa ma jëkk xëy te wàccoo sëñ Modou Balla musta wàcc ndax 1896 bi mu gënee àddina ca Mbàkke ak le 9 novembre bi mu wàcceeb liggéey musu fee nopp kon ñu tënk dëkk yi bu dellusiwaatee nag ñu dellusiwaat ci ngan gi nga xam ne ba muy ganee ji Louga mën noo ànd ndax sëñ Modou Balla lépp lu mu wax lu mu nar la te lu mu nar ku dul yàlla mënoo ko caa jël ñu ko ci yebal bari na sëñ Modou Balla bi muy sëñ ab dëkk boobu sëñ Tuubaa ngi fi borom Daaru ngi fi xam nga ko ganee àddina 1896 sëñ ab dëkk 1923 boobu 28 ans rek la te gone yii toog fi mu ni ci saal bi ku ci bàyyam sanc na dëkk sanc kër defar loola ab nit ci kër nga am problème sa jom du ko mate sa motuwaay du ko mate say pexe du ko mate moom mu sanc juróomi dëkk bay yaari daara benn bi ma ngi ko bay kuppantum may bi tool 1956 57 boobu ko ji wax Bouna Sémou Niang moo fa nekk chef de arrondissement sëñ Modou Balla bay na ba kuppantum bay na it ba dëkk bu ñuy wax Kasak Sidd ca ginnaaw Ross Béthio fu ñuy wax Mbundum Baras at mooma man maa ngi nawet Ndar 1966 ku ñuy wax Modou Ablaye Mbaye doon interprète ci tribunal ba boobu mooy jëwriñ ja ak Cëndu Juuf te ku ñu bàyyi koo xëy dañ laa battali ñeent fukki kilomètre nga sanc koy dëkk bay ko bayaani jàmbaar fi moom la yem te lu mu masaa bay waa ko Sëñ Tuubaa la ko jox boo demee Njaaréem yebal ca penku yokk na ci leew borom Daaru ñetti kilomètre moo sëñ Cheikh Awa Balla ñoo ko digaloo fu ñuy wax Daaru Minam kon ñu dikk ci tënk yi nga xam ne Sëñ Modou Balla musta noppalu donte gone yi léegi dañuy bëggum nooflaay wala ñu gàttandu seen bopp Sëñ Modou Balla musta noppalu bi mu fi jógee ndax dëkk bi mu jëkk sanc mi ngi ko sanc 1928 ñu wax Daaru Karaacil waaw mooy Karaacil gi sëñ Bas ne sëñ Bas di tax mu jëkk seddu mooy Sëñ Modou Balla dafa xam lu war te di ko def ku ñuy wax Maama Jaxataloo miy wajuru soxna Astaloo miy wajuru sëñ Basiru Astaloo moom la borom Daaru Muxti jëkk a jox leew woo muy borom mbooloo te mar wa metti mu jox ko ndigal mu dellu njàmbur moo tax bi mu ko sancee mu ne ko Basiru nit day fonkal la moo tax mu jëkk seddu te magu ci waaye mboolem lu Sëñ Modou Balla ma sa bay ki fi nekkal Sëñ Tuubaa la ko jox mus mbayam bu ko waxtu may dinaa la wax moom nam daa dunde ak ña ko daa dundal ci waaw ndax wax na ne bay lekk ñeneen na ko moom damay bañ a tudd ñooña ndax loola waxi biir néeg la nee na bay lekk ñeneen na ko moom daana wax itam ci taalibeem ni nan war a jàppe Sëñ Tuubaa bu ñu ko ne jàppee woon xéewal yi nekk Makka ak Madina ñëw Tuubaa ak Daaru gëm Sëñ Tuubaa lool xale bu toll bu tuuti bu jàng bu ko wàcc Sëñ Tuubaa muy jooy dafa daa toog bu guddi mu ne ma may ma loxo ma jóg may ko loxo mu jóg mu yeesal njàppandi jërëjëf yàlla jërëjëf yonent bi jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Cheikh Rafati daal di wax ne danaa bëgg bëccëg may waxtaan ci sëriñ bi waaye waxi sëñ bi kenn du ko róorle maa ngi jéggalu baat may bëgg a wax na daal ne maasug Balla Buso gi xam nga Balla Buso wëccu problème bokk lépp mu ne waaye bëccëg bu ñuy wax dañ koy róorte di wax ci jox sëñ bi ba xaaloo ba dootoo ñeme ci ne bi mu tuddaat yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf yàlla jërëjëf yonent bi jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Ceerno Ibrahima kon kooku mooy Sëñ Modou Balla bés bi itam li ko waral moo di ngan gu mu demoon Louga te Sëñ Abdou Lahad jël si ko damay jël si ngir leeral ko di sant bu baax ak a nuyu ak a siyaare xalifa maam Góora muy Alaaji Njaga Fall di ko teget ci loxol Alaaji ma Fall di jéggalu bu baax nag yónneen bu ñu ma yónni sax du yóbbante Sëñ Abdou Aziz moom Cheikh Modou Balla mais
daf may yónni ndax sëñ Moustapha dafa woote ca maqaama wax ni dafa bëgg njabootu sëñ Modou Awa Balla gépp fédération bi ñu ko defee ay magam ak i rakkam ak i mbokkam doyloo ko ne ko na nga yor fédération bi muy ñaan ci barke sëñ Modou Awa Balla képp koo xamante bii ni bëgg nga cee bokk wala nga bëgg ci leeral nga jël numéro téléphone yii mu lay jox muy 77 547 85 92 77 547 85 92. muy fédération sëñ Modou Awa Balla. waaw ci njiitalu sëñ Moustapha Absa ci coordonnateur sëñ Abdou Aziz mu sëñ Modou Awa Balla. waaw leer loolu mooy numéro am numéro président bi muy Serigne Gueye moom sëñ Modou Awa Balla mii toog di wax ak yéen muy 76 691 95 00. mu mel ni kon sëñ Modou Awa Balla bi ñu ko waajalee ba noppi. te borom Daaru Muxti ak sëñ Touba mbër mu ñu gemb doo daan. bi mu sañcee Karathil 1928 1928 mu jox ko sëñ Bachirou Mbacké. ba mu sañcee Karathil ba noppi ban dëkk la ci teg. bi mu sañcee Karathil mi ngi ci teg Darou Rahman 1945. Darou Rahman gi sëñ Fallou si Dieng. waaw bi mu sañcee Darou Karathil 1928 mi ngi 1923 boobu mi ngi am 28 ans bi mu sañcee Karathil mi ngi am 28 ans 1923 Darou Rahman mu teg ko ci 1945. boobu mi ngi am 49 ans li ma si jublu mooy mus sa noppalu as bu ñu nit toll na fa bëgg a noppal ba mu des suñu Modou Awa Balla forage bi nga xam ne boobu fekk na Daaru Muti mbooloo mi bari te ñu mar mi ngi ko gas 1949 fekk mu am 58 ans poste bi mi ngi ko def 1951 fekk mu am 55 ans Daaru Muti bari mbooloo loolu ci déggante bi jafe oto boppam ak essence boppam la daa joxe ñu yóbbulee rek ndax nit ñi mën a gindi konti daana wax ni itam Daaru Muti waxtu wu ne génn naa ko xeble gu ne génn naa ko ndax bëgg Daaru bañ a ñëw. ginnaaw Daaru Rahman fan la sañcaat. ginnaaw Daaru Rahman mi ngi maanaam dama ko bëgg a toftale. bismillah. waaw maanaam bi mu jógee Daaru Rahman 1945 forage bi la ci teg 49 fekk mu am 55 ans mu teg ci Sarsar 1954 ba mu joxoon sëñ ko Astuloo jàmbaar waaw fekk mu toll ci 58 ans sëñ ko Astuloo jàmbaar la joo xëy ni sëñ Tuubaa waajale borom Daaru Muxti waajale ko sëñ Modou Awa Balla ne ko sëñ Modou Awa Balla waajal ndax musuma gis jenn itte ju suñ ko sa Astuloo jéem bëtt la ci doomu aadama la jënti dëgg la te am na itte yu bari yu doomu aadama jéem bëtt ko suñ ko sa Astuloo la jënti ba mu ci jógee mu sanc dëkk bu ñuy wax Njaaréem Yabal 1960 man fa laa muritoo fukki at ak ñett. Njaaréem Yabal gi sëriñ gi suñ ko sa gànnaar nekk. gisuñ ko sa gànnaar yàlla yokk leer. waaw bi muy sanc Njaaréem Yabal 1960 mi ngi am 64 ans te li mu leen di dénk moo gën a doy waar dafa leen di woone leen dama leen di bëgg a jox dëkk bi boole leen ak waa dëkk bi woo waa dëkk bi leen kii moo fi man te nu ko jox ay daje di ko laaj ndigal daa di ne doom ji nag bul def nag liy nax borom dëkk bu mu la nax buñ ne yaa moom dëkk bi nga xaye nga dee nit ñi nga moom te nit ñi yàlla ma di bind rek a leen moom ñoom it ñu am ngor gu toll ni lu ñu leen jox ci ay daje ñu denc bu ñu soxlaa sëñ bi boole ko ay daje toll noonu yéen sëriñ bi kon ngor gi dañ ko nàmp te doon na ko mu ñëwaat ci rek ñu ñëwaat mu tëj ci waxtu yi mooy tax waaw waxtu yi moo bari xam nga moom moo taxawoon ak sëñ Modou Awa Balla dëgg la ndeysaan lim ci xam lu bari lim ci mën a wax lu bari ni muy leere day kemaan te sëñ Modou Awa Balla li Serigne Touba ni woon koo su ko tasxini bi haza bu saaratan wali xutta faydan un jaral bara wal fulka mën nga koo firi ci sëñ Modou Awa Balla géej la goo xam ne du jeex ndax waxuma dara waaye ni mu taxawoo ñi bokkal Cheikh Ibra Fati léegi la may Serigne Maxtaaru mu Serigne Mam Mor mu Serigne Massamba ak soxna say maam Thierno Ibrahima Fati di ma nettali ni ma Serigne Joubéru sama nijaay daf maa wax ni ma sëñ Modou Awa Balla ñun ñi bokk ak moom maam Thierno kenn mënu ko fay nee na damaa wéet ak sama nijaay mu ni ma ku ci nekk jël na ay donga boole la ak moom samp kër jox la wut soxna teg Serigne Makhtar nee na ma dimbali ma nga wax lii sama nijaay ma ko wax di Serigne Soubéru moo ma ko nettali ci néegam man ak moom ak yàlla ni ma kon sëñ Modou Awa Balla ku ko am da nga ko tiitaroo ni ma soo demee dimbali ma ngir yàlla nga wax loolu ba ñëpp dégg ko ndax ba ma koy wax man ak moom ak yàlla la mu ni ma Makhtar ma ne ko Mbàkke mu ni ma sa nijaay ji naan sëñ Modou Awa Balla ñun ku mu bokkal Ceerno mënu ko fay kon Serigne Makhtar sa yóbbante boobu jàll na ñu ngi ziyaare baax soxna maam xëri moom Serigne Modou Awa Balla ak jigéen ñi nga xam ni ñoo bàyyi ko ci njabootu Alaaji Góora Fall gépp Serigne am yaakaar naa intervenant bi njëkk am mooy Serigne Ablaye Diop Bichri moom nag dañuy waxtaan ci Serigne Modou Awa Balla kuy waxtaan sëñ Modou Awa Balla yaa ngi waxtaan ci Serigne Touba yaa ngi waxtaan ci maam Thierno
ndax Serigne Modou Balla day Serigne Touba di Cheikh Ibrahima Fati kon sëñ am jox ko micro bi sëñ Gora ñuy jottali micro bi Serigne Ablaye Diop Bichri Serigne Ablaye Diop Bichri yaakaar naa ni lii lu yéeme la ndax Serigne Modou Balla moo doon Cheikh Ibrahima Fati 40 ans mat ko sëg génn Daaru Muxti ci maral indi poste ba def daaru loo xam ne ku ñëwati li Serigne Mbaye Guèye si la wax da ngay sof waaye moo sos lépp kan mooy Serigne Modou Balla. xanaa ñu sof ci rek fàttali ne Serigne Makhtar amoon na yéene yi fekk si jataay bi waaye ku fi bàyyi ko di waajuram di léppam muy soxna Mariama Bousso moo waral mu dem Touba waaye boobaak léegi sax mi ngi woote ngir bëgg dugg ci ligne bi ndax wax na ne lépp lu ñuy defal sëñ Modou Balla moo ci war a jiitu rawatina digganteem ak sëñ Mafal ak diggante sëñ Mafal ak njabootu Darou Mouhty di wax itam sëñ Moustapha Guèye bi nga xam ne ni moo nekk fële ca Darou Mouhty FM. ñëw na fi Serigne Moustapha Guèye daaru nekk Darou Mouhty FM moom tam di suñu wëllëree jàpp si di fàttali mbokk itam ne bis bi fàttaliku gu ñuy fàttaliku sëñ Modou Balla waaye fàttaliku waale ci Serigne Gora Fall góor yàlla ci bis bi nga xam moom lañ koy dëgmalal muy la 4 mars fële ca Louga di ngan gi nga xam ne nii sëñ Modou Balla defal na ko njaboot gépp ñëw àndandoo ak sëñ Ma Fall waaye ku gis njabootu borom daaru gi toog xam ne sëñ Modou Balla ñor na leen waaye seen diggante ak njabootu Serigne Gora dafa nekk diggante boo xam lu yàgg la ñu di ko suuxat moo waral ñu sol seen dàll ñëw ànd ak sëñ Abdou Aziz waaye ànd ak itam sëñ Abo mii nga xam ne sunu xarit la moom Serigne Fallou Asta Dieye kon sëñ Ablaye Diop Bichri ñu bàyyee la kàddu gi kon bismillah. aouzu billahi min ashaytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi allazi qaala fi muhkami tanzil min almuminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbu wa minhum man yantaziru ma badilu tabdila wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabina muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nu ngi leen di nuyu waa àdduna bi yépp di jiital ci nuyoo bi a Seex Sidil Muxtaar Mbàkke alxalifatul am di ñaan yàlla dolli ko wér te yàggal ko ci kanamu njaboot gi bannaal yépp mu matal ko di ko ñaanal bu baax tam kële nga xam ni mooy wéejuram te nekk ca Daarul Muxti di Sëriñ Xabbaas Mbàkke moom si borom daaru di ñaan yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi mu àggale naal yi ñi ko jiitu sosoon yépp ci barkeb borom daaru di ziyaare bu baax Sëriñ Moustapha Afsatu Jaxate Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Hawa Balla ci kanamu njaboot gi di ñaan yàlla dolli ko wér dolli ko kàttan di nuyu bu baax mboolem ñi ci jataay bi di ci jiital Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke moom Sëriñ Modou Hawa Balla di ko jox nuyoo mu joxal ni ko mbokkam mu baax mi di léppam di Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Fallou Asta Dieye di ko nuyu mook sëñ Maam Cerno mi nga xam ni sama tàbb si ci jataay bi moom moo ma woo jox kook man ma ñëw ci di nuyu tam mboolem ëhlu Mbàkke gi fi teew mboolem njabootu borom daaru gi fi teew mboolem njabootu xaadimu rasuul di nuyu bu baax sunu nijaay Sëriñ Seex Balla Samb mi nga xam mooy coordonné liggéey bi waaye di nuyu alaaji Mbàkke yu fay ci opportunité yi mu jox yoonu murit ba ñu man di waxtaane kilifa yi ci yoonu murit ku ci am xew-xew ñu mën a taxaw wax ci yow nu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko wér di nuyu bu baax borom xam-xam yi ko mel ne oustaz Cheikh Awa Balla ak sunu mbokk yu baax yii di coordonné liggéey bi di Serigne Hamidoune Diop ak maam Cheikh Anta Samb di nuyu bu baax Serigne Mbaye Guèye Sil liggéey ak borom Daarul Muxti di sama kóllëre di nuyu mbokk yi fi teew yépp ak sëñ ci la Baye Fall mu mel ni waxtaane sëñ Modou Hawa Balla dana jafeñ waaye dana yomb li tax muy jafeñ mooy nitu yàlla yi kenn xamu leen yàlla rek moo leen xam kon du ñu wax dañ koy waxtaane dañuy wax ci moom rek kemtalaayu lanu ci xam waaye li tax muy neex a waxtaane mooy borom daaru mooy wéejuram moom Serigne Modou Hawa Balla wax nañ ko léegi ci gane àddunaam mu ngi amee ci Mbàkke Bawol xam naa maa ngi sant professeur bu baax xale bu jigéen bi doon defar article bi tey ci ngoon yàlla xam na ko laa dikk mu ni ma xoolal ma lépp ma ne ko sëñ Modou Hawa Balla de li nga bind lépp baax na waaye ganeewul àdduna nag guy ngóor a ñu bëri dañ koy wax waaye Mbàkke Bawol la mu ni ma kon soppi naa ko xam naa da koo soppiwul dem génne ko waaye loolu laa ko waxoon ne ko Mbàkke Bawol la ndax moom moo jiitu bu baax a baax guy ngóor a Serigne Cheikh Awa Balla fa feeñe kon mu feeñe ca Mbàkke Bawol ci atu 1896 bi mu tollee ci njàng tamit jaar na fi doomi soxna yépp di jaar ndax wéejuram maam Cerno borom daaru moo ko dalal te doy na nga ni maam Cerno nag ku mu dalal ci xam-xam nga nekk géeju xam-xam ndax ñi raw ci yoonu murit ñëpp moo leen jàngal loolu sëñ Musaa Ka bind na ci lu bari temps bi duñu ko may waaye moo ko dalal ci xam-xamu alquran dalal ko ci àlliwa sëñ Modou Hawa Balla jàng ginnaaw bi maam Cerno jël ko
jox ko ñuy wax sëriñ Ceen Sekk ca tay ba séggéen foofa la dem jàng ba mu jàngee foofa ba nga xam ni tubaarkàlla alxuraan ji ñu jëlaat ko jox ko nijaayam sëñ Moodu Marème Diop ca kokki di nijaayam di mbokkam moo ko àggaleel alxuraanam mu jàng li doomi soxna yépp di xam sëriñ Touba nag moo yar sëriñ Moodu Awa Balla moom dafay alalu sëriñ Touba di doomam waaw sëñ Touba da koo bëgg lool waxoon ko ni ko sëñ Cheikh Awa Balla wax na ko léegi demal Daarul Muxti nga téyel ma sa bàyyi Cerno la war ca sa digg ak moom yépp nga matal ko te nga bàyyi maag sa bopp ma téye la man sëñ Touba ku sëñ Touba téye say mbir nag ku nekk xam na ni tawféex rek nga yam sëñ Touba ni ko maa la téyel dafu ak jalb looy ñoddi maa la koy ñoddi yow sëñ Moodu Awa Balla looy dàq maa la koy dàqal mu mel ni am na yoon woo xam ni ànd naag wéejuram maam Cerno borom Daarul Muxti ñu dikk ñoom ñaar fekk si sëñ Touba njaareem dinaa fas yéene nag bu ma xam naa intervenant la waaye lu ma wax dina wér moom ñu ñëw ci sëriñ Touba Xaadim Rasul fekk ko njaareem sëñ Touba lu bari bu maam Cerno masaa ñëw kër yi sëñ Mouhamadou Sougou Fara fa la daan dal wala kër sëriñ Balla Coro Mbàkke keroog kër sëñ Balla Coro la maam Cerno dal ànd ak sëñ Moodu Awa Balla doomam bañ fa dalee yàlla dogal sëriñ Touba woolu mag ñi ni leen sama kees gële nga xam ne alxuraan rek a ci doon fanaan ak sama jëmm foofa sëñ Touba rek ka fa daan fanaan ak alxuraan ak i téeréem waaye keroog dafa joxe ndigal ñu jël téere yi tuxal lépp fi sëñ Touba doon def ay alxuraanam la jël ñu tuxal lépp mu ne na fi maam Cerno ñëw fanaan ndax tey yàllaa ma digal ni maag Cerno war a bokk benn kër bu ñu fanaan maam Cerno fanaan ci biir ànd ak sëñ Moodu Awa Balla ba sangu romb jaan lañ lalal maam Cerno mu tëdd ci sëñ Moodu Awa Balla tëdd ci suuf wax na ni keroog guddi googu fel yi dafa bari fel yi di barkeelu rek ci jëmmam ju tedd ci loolu moo waral ca ëllëg sa sëriñ bi woolu ko ñu wax sëñ ma Sekk Jóob bi mu ñëwee sëriñ bi boole kook ay menuisier boppam ndax sëñ Touba moo gën a civilisé ci àdduna lu ne daa amoon ñu mu koy sant menuisier yi ñëw mu ne defal leen mbaar mu bees tàq ngir maam Cerno fanaan ci tey ñu defar mbaar mi ba mu àgg keroog ci la maam Cerno fanaan ak sëñ Moodu Awa Balla sëñ Moodu Awa Balla mii nee na bi ma ci fanaanee guddi gu njëkk ga fel ya daa tax bi ma fanaanee fii nga xam ni amut fel damaa mën a for bët bu baax nelaw naa lu yàgg neen ba yàlla dogal fajar di jot nee na ma yëg sëñ bi mu ngi dox ci sama wet sëñ Touba Xaadim Rasuul di dox ci wetam di boyal taalam ngir fas yéenee warga ci fajar gi ngir teral ay ganam daal di koy wax ni ko kooku Mouhamadou Awa Balla mu ni ñokket mu ne ko demal wool ma sa baay Cerno da nga wool ma sëñ ma Samba Mbàkke da nga wool ma sëñ ma Samba Jóob ñoom ñépp daje fa sëriñ bi daal ni ko tey de yéemu naa loolu wax ko maam Cerno mosumaa gis kuy nelaw lii la sëñ Tuubaa wax mosumaa gis kuy nelaw maa ngi koy door a gisee ci sëñ Moodu Awa Balla mosumaa gis kuy nelaw maam Cerno ni ko moom de dinay nelaw daal di muuñ sëriñ Tuubaa ni ko waaye nelaw yi sëñ Moodu Awa Balla moo jaamu yàlla gaay yàlla yee tolloo ci yàlla lii de sëñ Tuubaa ko wax te Xaadim Rasuul moo wax ni naw mi ibadatu rabbin la sarika lahu xalbi yu dabbiru haayan tuurisul xikama ca biir mii mi man sëñ Tuubaa sama nelaw jaamu yàlla la ci sama borom ju amut bokkaale kon bu sëñ Tuubaa ne nelaw yi sëñ Moodu Awa Balla ak jaamu yàllaa tolloo te wax ko maam Cerno wax ko mag ñi fekke loolu di lu wér a wér keroog sëñ bi àgg naa ak ñoom ci jataay ba laaj leen nu ñuy nelawe ñoom daal ni maam Cerno ana nooy nelawe maam Cerno ni ko su guddi jotee de ba ma def sama julli gee ba àggal def samay nawaafil def samay lawraat ba lépp àggal dinaa dal lu tuuti Mbàkke ba fajar jot ma jug julli noonu nag laay jeexalay nelaw dootuma ko sañati sëñ Tuubaa ne ko yarum mag ñi nga yor Cerno moo la ko may gestu ni sëñ Masamba Mbàkke nooy nelawe sëñ Masamba mel ni dafa wax lu mel noonu mu laaj sëriñ Masamba Jóob muy wax loolu sëñ bi ni ko yéen ñépp a nuroo loolu daal di joxoñ sëñ Moodu Awa Balla ni ko nooy nelawe sëñ Moodu Awa Balla ni ko su ma jullee gee ba àggal ba def samay nawaafil de dinaa for bët yenn saa yi nag ma jàll sax fajar gi jëm ba bëccëg sëñ Tuubaa ne ko ana loo ci jublu mu ne ko yaakaar la tey ak ëllëg rek laa ci jublu loolu la wax keroog sëñ Tuubaa sëñ bi ni sàllaaw moos jar na ko loolu am na ko jataay ak sëñ Tuubaa am na beneen yoonu ñaareel bu mu ñëw seet si sëñ Tuubaa ànd ak maam Cerno keroog bi ñu ñëwee dañ faa dajeeg maa Abduloo mi nga xam ni moo kalaame woon sëriñ bi ak colon bi ñu fa dajee maa Abduloo mu ngi dal kër sëriñ Mouhamadou Sougou Fara fa lañ ko dalal moom ak doom ji tudd Abdou Salaam Lo sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dalal maam Cerno ci kër sëriñ Balla Coro Mbàkke rakki sëñ Tuubaa keroog fa la maam Cerno dal ànd ak sëñ Moodu Awa Balla wax nañu ni bi nga xamee ni sëriñ Tuubaa war naa woolu
maa Abdouloo mu ñëw dafa wax maam Cerno ni ko jarul ngay toog man ngaa dem maam Cerno yeewiku waruwaayam sax da koo dab ñu yóbbul ko fas mu daal di dem mu ne ko bàyyi fi sëñ Modou Awa Balla keroog bi mu fa nekkee di liggéeyal sëriñ bi li sëriñ Touba di jox ganam googu di maa Abdouloo teraanga yépp ci loxol sëñ Modou Awa Balla la ko doon teg moo ko doon yóbbul muy fukk ak juróom ci dërëmi ngurtu la ko sëñ Touba di jox bis bu jot ak ay xéewal sëñ Modou Awa Balla ko doon yóbbul ganuk sëñ Touba googu bi mu koy def ba ñetti fan yi mat sëñ Touba woolu sëñ maa Abdouloo ba mu ñëw mu ne ko nag damaa sañuta jëw man sëñ Touba te kat soo nu wanee ginnaaw dinaa ko wax ak sama doom yi moo taxoon ma wóolu leen lan moo nekkoon yitte ji sëñ Modou Awa Balla ngi toog sëñ maa Abdouloo daal ni sëñ Touba man de dafa am lu jafeñ ci man ñaan ko seex Sidiya Baba mu ni mënuma ko wutal ci yàlla ma ñaan ko seex na seex Saadu Abihi mu ni mënuma ko wutal ci yàlla ñu xamal ma ni kenn rek a ko man muy yow seexul xaddim soo ko bëggee yàlla def ko moo tax ma delsi ci yow di la wax sama aajo sëñ bi ni ko luy aajo ji mu ne ko damaa bëggoon ma jot sama retraite bëgg itam sama doom jii ma àndal di Abdou Salam Lo nga dimbali ma ci Mbàkke ba tubaab bi jël ko mu nekk seen comptable ca Dagana ma bëgg tam nga dimbali ma ñaanal ma mucc ba mu waxee ay aajoom ba àggal Sëriñ Tuubaa ni ko dee leen ñaanlu loo xam ni yàlla dogal na ko ni ko loolu ngay ñaanlu suñu borom da koo dogalul moo tax te loolu yàlla dogalul du ma ca dugg waaye bi mu koy yeewi sëñ Modou Awa Balla la ko booleel ci jël gise boo xam daa def xaalis ci gàttal jox ko ni ko demal fekk ko ca saxaar ga jox ko teraangaam la bi muy dem juróom-ñaar fukki dërëmu ngurtu la ko sëñ Tuubaa jox sëñ Modou Awa Balla dem di ko jox maa Abdouloo mu jël lam ca soxla lépp jël gise bi delloo ko giseb sëñ Tuubaa bi sëñ Modou Awa Balla indilaat ko sëñ Tuubaa mu ne ko xanaa xamoo ne jëmm jooju maa Abdouloo li tax ma toog loola yow sëñ Modou Awa Balla bu pexeem sotti woon moom ak tubaab bi kon yéen ñi du ngeen am waaw ndax 1886 a gane àdduna su pexeem sotti woon damaa jug ngir bëgg a taal islam tubaab bi ànd ak ñoom bëgg a fay islam maag sa baay bu baax ba gore ba ñu ànd di liggéey ba nga gane ci àdduna moo tax ma toog ba mu xool ni pexeem antuwul daal ni ko nag moom ndawal tubaab bala moo tax mu am réquisition buy tax du fay ci seen saxaar gi daal ni ko waaye gise bii ma ko joxoon mu def sama xaalis jox naa la ko na nga ko barkeloo loolu ku ne xam na ne sëñ Modou Awa Balla ko doon sëñ Touba jox ko dinaa seere tam sëñ Fallou li mu wax ci moom te sëñ Fallou kenn dootul lam-laamee mbiram ñépp a xam ni kenn la sëriñ Fallou lii la wax ci sëñ Modou Awa Balla muy lu wér lu mu wax 1966 at mi laa lay jox xam nga 1963 ci la sëñ Touba sëñ Fallou inauguré jumaa ji lépp ak 7 juin le 7 juin Alaaji Mbay Diouf moo nekk ki nga xam ne moo nekkoon entrepreneur bi sëñ bi dénkoon liggéey bépp 1966 bi sëñ Modou Awa Balla bëgg a defar jumaam dafa jëy diisoog sëñ Fallou yebal Alaaji Mbay Diouf mu tàgg ko ni ko damay dem ci sëñ Modou Awa Balla sa mbokk ma moo may woolu daaru ngir defar jumaam ji sëñ Fallou ni ko soo demee de xawma ba xam denc na xaalisam déet bu mu la fayee waaye na nga góorgóorlu jàppale ko li ma wóor man Fallou mooy juboo naag yàlla borom lu mu bëgg yàlla def ko defe naa loolu moom doy na ci nga xam ne sëñ Fallou ko seereel loolu lu mu bëgg yàlla def ko seen sang ba tam sëñ Modou Mamoun moo ko seereel lii may bëgg a wax sëñ Modou Mamoun Mbàkke mu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ndax sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Mamoun ak sëñ Baara Jenn mu maam Cheikh Issa Jenn ñoo bokkoon benn groupe yarondoo ci kippaaru sëñ Touba ñoo doon ànd wax na ni ñun ñi bokkoon ci daara yi sëñ Touba ñëpp di fa daje maase nañu nangu ni wàllu yëpp ku ciy dem aras di rañaan da nga fattu ci néeg ba mu des sëñ Modou Awa Balla soxlawu ci loolu fi mu toog lay toog mel ni kuy nelaw dem dellu si yii de sëñ Modou Mamoun a ko seereel moom rek laa xam ci wàllu yoo xam ni bu bëggee dem diiwaan fii mu toog lay toog mel ni kuy nelaw fekk dem na ba dellu si moom sëñ Modou Awa Balla sëñ Abdoul Khoudous rakkamit moo ko seereel lii may bëgg a wax sëñ Abdoul Khoudous moo nekk ki nga xam ne moo ko wuutu ci xilaafa ki bi mu wàccee liggéey 9 novembre 1982 sëñ Abdoul Khoudous a jël xilaafa gi ba 2003 sëñ Abdoul Khoudous rakkam la ci dunduk maam Thierno sëñ Abdoul Khoudous jiital na maam Thierno jiital na ko mu julli jiite nekk imam moo waral sax bi sëñ Modou Awa Balla lay def miraasu maam Thierno tarikaam mu jël kër googu gi nga xam ni kër boppam la woon daal di koy féetale rakkam ju baax joojee dem nag moom jël kërug maam Thierno gi nga xam ni bi mu koy sax miraas garab yi Dakar yi sax yëpp dañu ko doon calculer ngir rek jub gu mu juboon moom sëñ Modou Awa Balla lépp a ma jub mu sëñ Abdoul Khoudous wax ni maa ngi xam ni kuy doomi maam Thierno day am nga xam-xam bu luggu jaan yi de wax na ko waaye kenn rek laa xam ni bu nee yàlla bàyyil ak lu metti metti yàlla bàyyi muy sama mag sëñ Modou Awa Balla ndeysaan loolu sëñ Abdoul Khoudous seereel na ko sëñ Bichri dafa mel ni waxtu wi waaw xam naa ci gàttal daal sëñ Modou Awa Balla ci des mën nañu cee wax lu bare loo xam ni dëgg la day nekk lu wér
taalibe gu réy gi ci moom dëgg la tab gu réy gi ak yërmande nag surtout fu amoon yërmande dëgg la ndax daana wax xam naa sunu baay bu baax bële nga xam dafa yaroo ci kippaaram nekkoon bëkk néegam mën na la koo dëggalal sëñ Modou Awa Balla day wax ni képp ku mu nekkal ci kër gi bu fatoo dugg ci biir ku fi ñëw ngir yittey jigéen juy wasin wala ngeen ñëw fi ngir ko jaan mat wala ko faatu nañ ubbi sama bunt du tëju mukk ñooñu ngir yërmande ju mu amoon ci jàmm mu nekkoon nit ku am yërmande baatinam nag ak wilaayaam foo ko natt rek weesu na ko lu mu mës a bëgg yàlla def ko bu mësaana yëy guróom googu ba buusu lu mu la ñaanal yàlla def ko te sëñ Modou Kara le général xam na ci dara am na fu mu jaar ak moom fu bari kon daal sëñ Modou Awa Balla ci gàttal murit saadix la woon jëmm ju bari xam-xam jëmm ju tabe ku liggéeyal maam Cerno taxawu njabootam gépp uuf njabootu maam Cerno yërëm leen comme leen maam Cerno yërëmee woon ba dundam mat mu fekk ci wéejuram maam Cerno yàlla nañu ko fayal ñu ngi sant bu baax kilifa yëpp xam naa bu beneen yoonee rek ñu bañ a nekk intervenant am temps bu doy mën ci waxtaan lu bari inshallah yow xam nga xajoo ci intervenant yow xajoo ci intervenant mu mel ni sëñ Abo Fallou sa Dieye mi nga xam ni Baye Fallou sëñ Modou Balla la bëggul nga noppi di waajal ci yéen xam nga ni ci yéen insha allah tamit mooy avant premier màggaluk ci yéen mooy màggaluk Louga dëgg la di njabootu Serigne Modou Balla ga fa nekk di njabootu Alaaji Góora Fall bokk ci moomeeluk Serigne Modou Balla Serigne Amidoune mu mel ni Serigne bi li mu doon wax ci Serigne Modou Balla mooy li Serigne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na ci gaañ yàlla yoo xam ni suñu ne yàlla defal mu def suñu ne bàyyil mu bàyyi inna lillahi xawmun iza aradu arada allahu kenn wérantewul sëñ Modou Balla ca ñooñu la bokk dëgg la kon Serigne Diagne ngir njëkkanteeg waxtu bi rek ñu ngi wax ni 20 minutes moo ci des te Serigne si la war naa def intervenant Alaaji Ma Fall war naa yëkkati kàddu ci turu Serigne Makhtar Fall ak njabootuk Alaaji Góora Fall yëpp suñu noppee Serigne Jilim sëñ Modou Balla suñu Serigne suñu xarit war na cee sànni kàddu Serigne Aziz nag mooy tëj kàddu gi ci njabootuk Serigne Modou Balla gi fi nekk ci turu Serigne Moustapha Absatou Diakhaté kon Serigne am ñu profité rek. xanaa ñu wax leen rek ne ci biir jataay bi teew na fi Serigne Maam Thierno Mbacke ak Serigne Modou Mbacke Serigne Fallou Mbacke Serigne Djili Mbacke Serigne Basirou Mbacke Serigne Makhtar Mbacke ak Serigne Salihou Mbacke. ñëpp di seeti Serigne Modou Balla ñëpp di seeti Serigne Modou Balla waaye ñi ngi wax ne ñi ngi teew ci ginnaaw ki nga xam moo jiite délégation sët yi muy Serigne Abo Mbacke moom Serigne Fallou Asta Dieye waaye lii Serigne Abdoulaye Diop bi si doon wax moom lañ bëgg a dugal ci Serigne Aliou Sy di wax ne bis bi ba tey ñu ngi koy fàttali muy le 4 mars incha allah ca Louga di bis boo xam ne nii bisu fàttaliku Serigne Modou Balla la delloo njukkal diggante raw kolëri gi nga xam ne ak taalibe gi nga xam ne ak li nga wax ne luñ am rek Serigne Modou Balla leen ko defal dëgg la waaye maam Cheikh Sëñ Touba lay suñ borom sellalal zahiram sellalal ko baatinam ba képp koo ci tudd rek da ngay yaakaar ne Sëñ Touba directement ngay waxtaane ndax lam def ci ñoom kon suñu waajur Sëñ Aliou Sy Diagne moom la ñuy bàyyee kàddu kon Sëñ Aliou bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nit koo xam ne kii day ñam xam-xam sax xamuñu ko yow muy amul xam-xam buñ la ci bëggee gaaral dañ laa bëgg a dimbali waaye kon ñu fa benn bayit rek waxtaan ci moom ndax daa bokk ci móodu yi kon ñu dellu ca móodu mu mag ma kan noon way naka laa laa xuluqil azim ñu bari doon fay dikk naan juddu ba jom ja ngor ga fit wa waaye loolu lépp deret la waaye lam ca def moom du ko dund judd bi duma ci wax nañ ci fit wa doonte ko ndokoo doon du ko dund ndax koo xam ne kii dañ ne la yow day yaay santu ko yóbbu woon lettre ba ca Ndar jàkkaarloo gouverneur ne ko du ma ko jox interprète du ma ko jox secrétaire te boobam sesia doy na dàq baadoolo comme doon sa waajur boo amee jom danga koo dund boo amee fit danga koo dund juddu ba mu ni bu doon wax dañ naan géer moom ëpp na géer xam ngeen géer mooy lan ñaari nawle yu la jur te kenn moomul ko dul yàlla moom muy garmi du juddu jikko la garmi mooy lan
bokk nit ñi bokk nit ñi ab juddu seexlu seenu matadi dénk leen sab der te wormaal seenub der loolu da koo dund ca waajuram wu tedd ba ak ka ko yar ñu ne dafa bëgg ko am jom mbaa ko am fit loolu da koo dund ndax danoo wax ne maam Cerno daa bojjlu ba waxtu jot te du faat du tiim ñu def sàppe sa mu taxaw ca kanam mbooloo ma ba ca biir julli ga am ñàngoor génn ci sàq yi sàppe sa am nu mu demee góor gu ñuy wax dinaa ko fàttaliku seytaane nii lay def waaye du tee wax ji baax saala yaaka jeng wër maam Cerno akub taabul mbaa paaka sëlëx suuf jaan di mu jóg mu jàpp ca bango ba ni ko tappit dagg te sant ak maam Cerno naan sami allahu liman amido mu ne rabbana wala kalam du ca gannaaw ba mu sëlmalee maam Cerno ne ko saala yaaka mu ne Mbàkke mu ne ko sa njàmbar gi sa bokk yi bu ñu ko mësaan def ci tool luy seenu pay mu ne ko dana leen jox aw naaru góor aku tund mu ne ko tunnew fi aw naaru góor a ngi nii ndax am nga ku ma ta dem kër du ma ca yegg loolu da koy guddal te li fi daa xat bu dee wéetal yàlla maam Cerno la jur ka nga xam ne kii kenn daawul tiim ci jàkkaam ka nga xam ne kii doone na ci moom bu yàlla yokkee mu ne alhamdulillah bu yàlla dikkee ko dogalam mu ne alhamdulillah loolu la sëñ Modou Awa Balla nekkee woon daal. xam naa sama waa ji ñu ngi wax ni fukki minute ak juróom a ci des. ma jox ma 2 minutes ma yeggale. waaw incha allah waaw xam nga li duuf ci nag wi xajandoo wu ci. ma ne. Jaañ. dañ ciy barkeelu. walaay Jaañ lii xam-xam ba gaa ñi wax nan ko. walaay Jaañ. kon lu dagg morom ja lay seeti doonte kon moromantiwul ngor ga nga xam ne gii moom la sëñ Modou Awa Balla yóbbu Louga fekk fa Alaaji Góora Faal ka nga xam ne kii ma nga doon ni ca faam kundaa ca ma ñuqu faam la doon ne ngor waaye nag Serigne Touba teel caa liggéey ma ñuqu faam laa wax de ndax maamam mu tedd ma nga xam ne gii Amari Ja moo ñaanaloon la man dëccee fu njóogu fa la sëñ Touba tàmbalee ca paaleen ga loolay daw ba mu tasee sëñ Modou Awa Balla di tënub Serigne Touba. loolu la waroon seen déggoo ga ci sama gàttum xel. waaye nag li wax day dëgg ñun daal nan sant yàlla. jërëjëf ku yàlla may nga ne asalaamaaleykum ci bisub sëñ Modou Awa Balla. yokk nga te dootoo dellu gannaaw. jërëjëf kon jërëjëf li may jox sax ëpp na. dëgg la Baye Serigne si la. kon Serigne si la Baye Fall. Baye Serigne. def ay intervenant ci Serigne Modou Awa Balla bismillah. barakallah. cey xam naa nuyoo bi dama koy dugal ci biir nuyoo bu gaay yu baax yi di ko fab di jox sëñ Abdou Aziz Mbacké ak rakkam ak i doomam sëñ ma Fall mii moo ma fi woo damay taalibe Cheikh Ibra Fall nga ni sëñ ma Fall Fall ma sopp ko lool ngir Cheikh Ibra waane ci murit rek laa bëgg a wax gaa yi xamewul taalibe ak murit sëñ Modou Awa Balla murit la taalibe danga koy doon ñoq li doonub sëriñ te doonub sëriñ tax te doon murit gaa yi xamuñu murit de garab jullit garab la taalibe matt la murit këriñ la saadix doom la doom du boy bu laalee cin weex bu ko cin laalee weex koy boyal teggi ko bu ko xaar sóoroo bu fay ko garab des koy gor matt day takk këriñ day boy sëñ Modou Awa Balla këriñ la ba doom dafa bokk ci juróomi muudu yi nga xam ne sëñ Bamba dafa wax ni ndomba gu ma takkal góor yàlla gu njëkk takkal naa leen ko sëñ Modou Moussa Mbacké sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Mamoun sëñ Modou Moussa Fall sëñ Modou Massamba Diop Sam sëñ Modou Habib ay muudu lañu yoo xam ne ca mag ña lan bokk ndax sëñ Bamba comme masa defar nga dem doon tarakam nga taawlu jox ko mu defar bu delsee boo demee bu la wutoo day mel ni sarak ndax li sëñ Bamba man ci nit la kenn mënul bu yàggee caat ya di ko doonu caat ya dañuy tolloog doomam xool sëñ bu sowaab sa xool cati borom daaru yi bu dugun taxaw da ngay def ne ñoo bokk ndey ak bàyyi taaw bu matu taaw ab taawam day maaseeg caati baayam nit ñi xàmmeewuñu murit akub taalibe xàmmeewuñu murit akub sëriñ sëñ Modou Awa Balla
juddu ba na mu toll ak at ya teel a gis sëñ Bamba teel koo liggéeyal mu teel koo gërëm te bu gisee sëñ Abdou Khadir rot bu gisee sëñ Abdou Lahad rot loolu moo di murit ak doomi soxna comme mu ne ci yow su dundee sëg murit du rëy ku la gën a suurug doomi soxna moo la gën a yooyu taalibe yombul da ngay wàcce sa bopp di yéegal sab nawle te kat bu réew mi daan tàkk la koy taal mooy maa leen di moom bi Seex Ibra Faal ñëwee ni yaa nuy moom sëñ Bamba jiitu wax ni Ceernooy sama loxol ni joor te kat loxol ni joor sëñ Bamba moo bind xasida yi sëñ Bamba ni mooy sama loxol ni joor kon Ceernoo bind xasida yi nit nag boo amutu fi du ñemee wax dëgg maam Ceernoo bu sëñ Bamba jàllee balaa kenn jàll mu dem ndax bi mu ganee jamono ci bis bi la ànd ak sëñ Touba keroog dama wax ni da koo jëkkanteeg Maam Mor Anta Sali jëkk ci Maam Mor def ko ceg leget yàlla ko di jàng alxuraan ndax sëñ bee ko neen bu ñëwee di góor loolu mébét ci Rasulullaay di nga ko am lii ngay tàmbali nag bu gan gi agsee bu dee jigéen tegal saw yet ci suuf bu ganaa di ni góor sëñ Bamba xam ne am na ndam tegat boo gisee doomi Cerno gis doomi sëñ Bamba di nga xam ne Cernooy Sëriñ Touba wax ko day tax a gudd fan li mu ànd ak ma dafa wax ne ndabul sëñ Bamba maa ci jëkk sukk maa ci mujj jóg lu ci waay sàkkee xam naa ko Cernoo fa jëkk ñëpp moo fi mujj ñëpp nan ko wax nag te dund doonu Baay Faal du tee wax ni maam Cernoo mooy loxol ni joor sëñ Bamba doonum njenne wërta tee nga wax ko doonum buuse bi wërta tee nga wax ko day tax a gudd fan nit li waxe sëñ Bamba yomb na ci ku ko fekkee baa nga fekkee ku ko fekkee wax naa léegi nag ni murit yombul xanaa xamoo ni kon la ni saadix la kanam nga rey ràcco xool kanam ak sëñ mu daaw bàll gi murit kanam nga du fasu ni muus billaahi ku fees sab karkanam day feeñ ci sa jëmm feeñ ci sa karkaas feeñ ci sa karkanam kenn ku mel nii fu ngeen ko gis mbooloo mi ñëw toog mel nii ñii di sëtam kii di doomam si ñëpp doo sis bii ak ma saf te kat Cheikh maay wax ni ku saf ku mu saf bu yàggee nga saf koo gis saful ku safu ko saful soo bëggee am loo amul demal ci ku ko am ku topp ku yor xanaa xamul ni ku jot nga jot nga maam Cerno jot Sëriñ Touba. jërëjëf sëñ Sylla mu mel ni ñu ngi sëñ ma Fall mii nag waxtu wi mooy Baye Fall sëñ mu daaw ball xanaa xamoo ni Baye Fall loo sant Baye Fall waaw lu mu Cheikh daa sant Fall rek ñu ni Baye Fall foofu fekk comme sëñ Bamba fekk comme Cheikh Fall ca wet ga ñu ay Baye Fall la du Baye Fall xam nga lu mu jikko ju rafet dégg ndigal di ko jëfee mel ni xel sëñ bi gënal la sa bopp gënal la sa ndey gënal la sa baay ak a jafe daa am boo ko ne yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal ku ma am yaa ma gënal ku ma xam sëñ bi ni ko way wi daa dëng mun ko jubbantil ma ko mun ko dangaa war a wax ni yaa gën ci nun suñuy ndey yaa gën ci nun suñuy baay yaa gën ci nun ku nu am yaa gën ci nun ku nu xam ba mu yeggalee sëñ bi ni ko li ma man ci yéen di ko def bu ko ndey ak baay ma du ma leen gis cey wax nga dëgg de sëñ bi damaa bëgg ñu ber ko ku ko berul doo beru dëgg la dama koy wax samay bokk juróom-ñaari ci lay saa maam gor maa fa ëppi nelaw te lu ma bëgg am ko songu sëñ Bamba ci bëgg rek bi may door da dinaa dof ma sañ cub sën di lekk xel di naan satala yu baax ngir bëgg sëñ Bamba ba yàgg ma giif lu ma bëgg am ko jërëjëf te Seex Anta nan sant Alaaji Mbàkke yu fay waaw mat na ko de xanaa xamul sëñ Bamba daan koo war a weer niw géej gi koo gis mu naa sëñ bi wax nangam du ma ko wax bëggut a jëriñ nit ñi sëñ Bamba ko xam ñëw te ku ñëw dem àjjana maa wax ni dogan ko nag jël si gi ma leen jël si ngir war leen a yóbbu àjjana du ma fanaan ci àddina génn guddi Moussa Kadi bi lambi sëñ Bamba tëggee kuy wàlliyu wàlli nga maa dem lamb faal ni ko wàlliwul doo wàlliyu wàlliyu xam nga ko mooy xaritub yàlla secret bu toll ni sëñ Bamba yàlla du ko sàkk di ko nëbb xaritam wàlli yi gën a rëy ci réew mi ñoo wuyu sëñ Touba mooy Cheikh Ibra Fall Cheikh Omar Foutiyou ba muy déclaré sëñ Bamba ni mi ngi ñëw moo doon Rasulullaay sëñ Bamba gënewul àdduna wër ko ba Màkka mu del si Mbàkke di ko wër ba joxe fa téere wax ni bu ak seen ngeen ma ko joxal mooy wuutaatu Rasulullaay ala sëriñ yow xam nga da nga xajul ci intervenant ñu ngi wax ni fukki minute ci des baayam ba rob baayam ñu jox ko téere bi ni ko Cheikh Omar moo la ko fi indi leen mu dee jub téereem ba war a woote Cheikh Fall ne dareet ni waajaa ngi kii dina ñëw mu ñëw ak kii ne ak si na mu ak si ku leen ëpp bët
sëñ Bamba ku ko xamul doo wàlliyu. ndeysaan. dëgg la yow murit nga joxal alaaji ma fall sëñ ma fall bokk ci njabootuk sëriñ tafsir buubu silla sëñ ma fall kon kaddu gi ci yow lay jëm si ci kadduk njabootuk alaaji Gora Fall alaaji Gora Fall nag dégg naa ko musa ñëw ci sëñ Modou Balla ni ko nuyu na la te joxoo ko yóbbanteeb alaaji Gora danaa la gisoo sama wàjja ndax moom képp ku musa ñëw ci moom ni ko Daaru Moxti laa jëm dina dindi nekk ci poosam lépp ni la demal jox sama sang ba ab sëriñ nag da lay gënal sa bopp gënal la lépp doo ko yëkkatee yàlla yëkkati la kon ñoom moomeeluk sëñ Modou Balla ci lañ bokk waaye nag moom mi aw turam àgg na foo xam ne jëmmam du fa àgg tey bi ñu gisee dama ni ko saw tur lambe na Daaru Moxti lambe na yoonu murit loolu nag li koy waral mooy jëf joo xam ne àndut ak wax kon ñu ngi ñaan fa sa waajur tolloon wala la sa waajur la nga xam ne moo ñoroon sa waajur te nga necc yàlla nga ci gën a sax dàkk ci barkeb Serigne Touba ñu ngi siyaare mboolem te ku leen gis ñoom muy njabootu ko alaaji Gora Fall ci réew mi ak ci bitim réew fépp foo xam ne njabootu sëñ Modou Balla wàcc na fa ñoo lay daloo ñoo lay yaatal ñooy jël seen alal jox la bugguñu dara kurul sëñ Modou Balla njabootu ko alaaji Gora Fall gépp noonu lañ mel kon sëñ am ñu introduire léegi sax lu am solo bi ñuy defar kàddu yi ne dana wax dafa wax ne duma wax sama wax amul solo ndax jox ñun leen moomuñu borom ko xam-xam yi ñu waxtaane sëñ Modou Balla dëgg la daan ne li ñu am ñu nit di ko wax ci kër gi sëñ Maxtaar mi xalifa sëriñ Gora moom moo yor loolu moom moo ko moom kon kàddu gi mën naa ko jéggul waaye dafa di nit ñi dañuy faral di wax ne nit matuma ci moom seere may wax nit boo matul ci moom seere fii foo koy seere ji ëllëg nit fii ci teewaayam nga koy seere te Cheikhul Khadim wax ne yàlla moo sellal sama zahir ak sama baatin aslaha zahiri wa baatini ma man lil xilaa bila silaahin xama loolu def ci sëñ Tuubaa te ñu mën cee teg bët sax sellal gi ak xamle ko dafa am solo waaye lii mu def nii bugg ci woon a feeñ bugg ci woon a wax bugg ci woon a addu loolu itam day mat a leeral ci biir kàddu yi wane ne ñii toog di waxtaane borom daaru ba bët set di waxtaane sëñ Modou Balla moo ko gënal fuuf ñu jox kàddu gi mu wax waaye ndigal da ko dab ba ñuy def ci maam Cerno Ibrahima itam nii la defoon dëgg ba la mu ñëwee itam Baye Cheikh mi mat na ci seere daa yéeg wax ne lu ñuy waxtaane nañ koy wax ci borom daaru wax leen lan lañ ci war a def rek ñu def ko te ñu feeñal borom daaru di ci des rek amu solo jërëjëf Baye Serigne ci kàddu gi am alaaji ma fall bismillah bismillaahi rahmaani rahiim barke sëñ Modou Balla wax nag tey kontaante daal lañ def kontaante gi mooy li waral bis bi borom xam-xam yi wax nañ ko ñun nag taalibe leen sëñ Modou Balla taalibe rek lañ fas yéene nekkit yàlla na yàlla saxal ci taalibe waa kër Gora Fall ci ndigalu Alaaji Moxtaar Fall mii sunu xalifa ñi ngi sant ñëpp di sëñ Modou waxoon 82 nag yaakaar naa bis bu ne ñu gis ko li wax ni li ñuy wax ni sëñ Modou juboon ak boroomam wane na ko ci ñun ñi man de damay wax ni ñun kër Gora boog dañuy wax ni sëñ Modou min làngool mat na ko sëkk mat na li mu doon te won nañu ko ñun de demagun fenn ci àddina si laa wax won nañu gis bu dee kiraama def na ko parce que li ne wax mbër ku la jàggi riir benn rek lay wax ci sëñ Modou mu ñëw Louga ñëw na ngan Louga ñëw fa fekk sunu benn mag bu tudd Thierno Faatu ñu dugal ko ci wanag yi war ko yóbbu ñu annoncé ko Louga ñëpp ñëw alelo bu sëñ bu papay Moustapha Lo mi ñëw ci bis bi bi mu ko fekkee sëñ Modou ñu dugal ko ci néeg bi mu ñëw jokkor bi ko ni ko bisu gànneex mun la ànd ak bisu naqar kër gi yëpp gannaaw yàlla yow lañ yaakaar ñi ngi lay bëgg a jox teraanga jaa ngi nii mais seen doom
sa turandoo bàyyi sa taalibe mi ngi ci wanag wii moo tax ma ñëw mu wax ak loolu sëñ Modou joxar bi ko sëñ Modou simila sala jóg laaj sata la dugg ci wanag wi Ceerno mi faatu jóg kooku dund na lu mat 25 ans sëñ Modou def ko loolu suñu kër loolu ci jëfi sëñ Modou rek lan woon waaw dundaat na 25 ans plus kooku suma mag la suñu ñaari bàyyee bokk ndey ak bàyyi loolu sëñ Modou defal na ko wan na ko ci tawfeex leneen li dama wax àgg ci ñëw sëñ Modou Louga ba mu fa taseeg sëñ Abdoulaat doy na gën ci taalibi sëñ Modou waxuma la ci ngorom sëñ Modou ci fidélité am lim ñu won ci kër man ñun ñoo bëgg sëñ Modou mais sëñ Modou dafa bëggoon suñu taaw bàyyi muy alaaj Modou moom lañ ko tudde fu mu mas a dégg foo dégg sëñ Modou war na am benn problème Modou day wax ko sobee génnal oto bi moom daf ko bëggaloon boppam ñun nag dunoo bëgg sëñ Modou waaw ni buur bëgg la nga bëgg buur buur bëgg laa gën mais nag loolu ci bëggeel gi sëñ Modou war na ku góoru jur rek teg na la dawam muy sëñ Aziz nii ñun ñëpp def xam nañ ko ba xam ni ñun defantu ndax mag rek lan defant du taalibe ngir sëñ Modou Awa Balla ñun nag lu nu am lu dul delloo njukkal sëñ Modou def dëgg la ca ban koy commencé ba léegi de wallaahi man de sama bopp laa natt leneen lu ma def mën naa def leneen lu ëpp loolu ngir sëñ Modou Awa Balla yaakaaruma ci kenn xooluma ci kenn benn sëriñ la am xol bi benn la sëñ Modou laa ko jox keneen nag du caagee ni sax wax ci sëñ Modou da ngay mel ne nopp la nag du ma ci werante du ma ci xuloo parce que xam naa li ma bëgg am naa fu ma toll loolu doy nañu sëkk weddi wut ni sëñ Modou lim jëf Daaru Musi dama ni fi mu li mu jëf Daaru Musi sëñ Basante Ñang mooy élimande la ma wax mun ma ku sëñ Modou jur lam la defal Cerno deful lu ko tey moo ma seddeel loolu de mu ne ma ku Cerno jur laa wax la la sëñ Modou defal sa baay deful lu ko tey doy na sëkk ci seede waaw seede kooku ku la ko sa rakk seddalee mag say rakk ku ci ñaanul da nga xam ne sëñ Modou lam defal ay rakkam mbënd nga ni si dëgg la lam man nag Daaru Musi sëñ Modou dem na de mais mi ngi fi ba léegi bàyyi na fi gor koo xam ni ku mel ne sëñ Moustapha Absa amatul gor su gore ci ji laa wax li may wax ni wallaahi wutuma dara waxuma dara ku bëgg ak jaaxle ku nekk ci jaaxle ku nekk ci dara sooy ba nga seet sëñ Moustapha Absa demul dikkul de mais faj soxla dem nga fa nuité maa ñi ñaa ngi dem di ko seeti ñam fay da ñu ngi dem guddi di ko seeti mu faj seen soxla ci dem fu sëñ Modou Awa Balla tolloon nag toll na fa dama leen koy laa biir rek parce que li waa ji wax léegi xam lu baax di ko wax lu am solo la nëbb ko du ci bokkul ci jaamu yàlla ndeysaan sëñ Moustapha Absa waxuma de bu daan def kaaru 5 places waxuma la 2 places du ci mucc dëgg la de loolu rek laa lay yëgal dëgg la alaaji ma Fall ndeysaan waxuma la nag sëñ Modou ko jur rek dafa mel ni ñu ngi wax mais yàlla dimbali na ko ndeysaan ku yàlla dimbali la ndeysaan nan ñaan yàlla tabarkat li may tëye nag mooy ñii duma leen gërëm dama leen ñaanal rek barke am nañ ko pare gudd fan lañ leen ñaanal beneen bi mooy Touba TV gii man de maa ngi leen defal mention spéciale am ngeen ndam ba ngeen commencé plateau yéen a am innovation bi yéen a ko taxal yàlla na yàlla saxal ku ci def leneen rek amiin xam nga bu jaar jàllee jaar bu jàll ñu ni jaar bu njëkk ba jekk dëgg la yéen a ubbi bul baal bi ci Touba ci plateau dëgg la man de maa ngi ñaan ci barke sëñ Modou Awa Balla fu ngeen àgg fu ngeen bëgg a àgg ba daw amiin amiin xam naa ni day ñaan naa yàlla sëñ Modou lan am
moom lañ leen di clameel. jërëjëf Fall. mbakk yu fay waxal na ko maa ko yóbbanti ci loolu. li ngeen di def laabiir leen murid yi ndax télé murid la sëñ Tuubaa tax yàlla na sëñ Tuubaa lu leen. amiin Fall. man daal kontaan nañu. jërëjëf Fall. ñi ngi sant ñëpp. jërëjëf. ñëw bi lii nag li ko waral li sëñ bi wax rek sëñ Ama du pour sëñ Gora Fall gis dara sëñ Gora Fall seey na ci sëñ Modou Awa Balla ñun wane sëñ Modou Awa Balla rek a tax ñu jóg dara yitteelunu dara safuñu la ñuy def Louga mënoon naa cee yam mais dag dañu ko internaliser parce que lii ñuy wax waxuma la Sénégal ñëpp a koy dégg. dëgg la ñëpp a koy gis. dëgg la loolu lañ si jublu. te lii nag lancement la rek. incha allah yàlla nañ fi yàlla bàyyi ba sët yi di def bisub sëñ Modou Awa Balla. incha allah booba daan xam ni leneen la ci. lii nag waa Kër Gora ko dugal ñu ngi leen di sant ci li ngeen di wax joxe ngeen nu ko addiya. ci portrait documentaire boobu. beneen documentaire boo xam ne ñi ngi ko yittewoo mu gën a yaatu. te bu boobaa incha allah nan ñaan yàlla bu ñu fi fekkee. ba sët yi di doxal ñu defal plateau boo xam ne dana ëpp dayoo nii. incha allah lan ko nemee parce que sëñ bi tollul nii de. incha allah ëpp na nii de. Alaaji Ma Fall moom xam nga du duggee ci sëñ Modou Balla rek du moom day taataa ndax moom alali sëñ Modou Balla mu mel ni ñu ngi wax ni waxtu wi jeex na takk waaye Serigne Djili mi moom sëñ Modou Balla day kenn ci njabootu Alaaji Góora ñoom ñëpp kon sëñ Djili da ciy sànni 3 minutes rek sëñ Aziz tëj ndax kaddu gi dab nañ ñu waxtu wi jeex na takk ñu ngi ñu koy wax sëñ Djili bismillah ñu jox ko micro bi Serigne Djili di suñu sëriñ di suñu xarit di nit ku baax waa Masalikul Jinaan juróomi at Alaaji Ma Fall moo koy indi moom Serigne Modou Awa Balla Masalikul Jinaan toilette ya fa nekk juróomi at Alaaji Ma Fall moom Serigne Modou Awa Balla moo ko fay indi Alaaji Mbakkiou Faye mi ngi koy sant moom itam di la gërëm Alaaji Ma Fall ci taxawaay bi di ñaan yàlla guddal soo fante wéral la ñu ngi sant tamit bu baax a baax jaboot sëñ Modou Balla gépp sëñ Aziz sëñ Aboum sëñ Fallou sa Dieye sëñ Mbakkiou mi ngi lay sant yow tam ndax ku ne xam na seen diggante yaag moom ci organisation Magal Touba ci comité bi ci lépp kon moom nee na cantuk boppam mi ngi la koy sant ndax da ngay xaritam di nitam di kenn ci moom bismillah sëriñ Jili waaw micro أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci ndigalul suñu kilifa jataay bi di sëriñ Abdoul Aziz bu sëñ Modou Awa Balla mu jëlee ko ci ndigalul ñun ki ñu yaakaar àdduna ak alaaxira te matañu ko sëkk muy sëñ Moustapha Absa ak sëriñ Basiru Asulo mi nga xam ne mooy rakkam ak sëriñ Xaadim docteur mi nga xamante ni mooy jëwriñu waa kër sëñ Modou yëpp liñ ci waroon wax lépp ñi fi teew wax nañ ko li ñu ciy dolli rek ñun mooy dañuy woote ci bis boobu ndax day bisu sant day bisu ñaan day bisu berndeel day bisu daje ay mbokk day bisu daje sëriñ ak taalibe kon ñu ci woo mbokki taalibe yëpp képp koo xamante ni yaakaar nga borom Daaru Moxti te sa bunt ci borom Daaru Moxti di sëñ Modou Awa Balla ñoo ngi lay woo ci bis boobu ndax bis bu màgg ci waa kër sëñ Modou Awa Balla la ci ndigalul sëriñ Moustapha ak sëñ Bass ak sëriñ Xaadim docteur ci teewaay bi sëriñ Abdou Aziz kon ñoo ngi ci woo mbokk taalibe yëpp dañu bëggoon nag ginnaaw mbokk yëpp wax na te sëriñ Abo suñu doom la nekk ci liggéeyu sëñ Modou Awa Balla bi ñu jox ko ma cërale ko loolu mu wax ci tuuti can ci sëti sëñ Modou Awa Balla yi ndax loolu lu farata la ci ñun sëriñ Abo bismillah dëgg la mënta ñàkk sëriñ bi loolu mënta ñàkk waaw man de gannaaw ba leen nuyoo yéen ñëpp maa ngi jégalu waaye man tey fii aw ma fi kàddu ndax sama waajur yi fu ñu nekk rek bu ñu yëkkatee seen kàddu rek doy na sëkk waaye day bis bu màgg ci noonu muy màggal gi nga xam ne moom la ñuy def Louga moo tax ñu sonn ci coono bi nga xam ne nii moom lañ ciy sonn ndax ñun amuñu ku dul sëriñ Modou Awa Balla te waa kër góor yi fi ñu teg sëñ Modou Awa Balla
kenn tegu fa sëñ Modou Awa Balla moo tax tam sëñ Modou Awa Balla def na leen loo xam ne mosu koo def kenn. waaye man ci samay kàddu rek damay dikkaat ci li sëñ Mafal doon wax rek féetale ko ci sant Serigne Mbackiou Faye ak Touba TV jaarale ko ci yéen ñaar ñii di Cheikh ak sëñ Am waaye nag jaarale ko ci directeur bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Balla sànq rek maa ngi koy tooj ma ne ko jàmbaar ga ndax télé bii bi mu juddoo yàggut waaye fii mu àgg télé yu bari àgguñu fa te dana dem ci kanam tuuti dina àgg fa benn télé dul àgg ndax Mbackiou moom li tax ñu koy sant mooy ci lépp looy tudd Serigne Touba rek fii ci Ndakaaru Mbackiou ci man ku dul moom ndax liggéey bi mu suum bi muy Masaalikul Jinaan Alaaji Baare tegoon kii ci loxoom Serigne Sidil Maxtaar mu baax mi yàlla na fi yàgg te wér ñëw ak joxaat ko addunaam jépp jël na ko moom Mbackiou yamale ko ci Masaalikul Jinaan amul genn timis gooy julli dem Masaalikul Jinaan te fekkoo ko fa te am na tolluwaay boo xam ne bu fa nit tolloo yàlla jox ko li mu ko jox mënoon naa mel neneen waaye dafa jaare lépp jënd ko Serigne Touba kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm te plateau spécial yi muy def ñu ciy wane njabootu Serigne Touba gi liggéey la boo xam ne liggéey mënul nay toll kon nag ñoo ngi koy ñaanal yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko àggale ci barke borom Touba di leen sant it bu baax ci taxawaay bi waaye tamit mu am lu gàtt rek loo xam ne it dama koy wax ci Cheikh Mamadou Awa Balla ndax moom ni ko sëñ Mbaye Guèye si la waxee daaru moom deesu fa sos dara lépp lu fa nit def da nga koy sof ndax liñ soxla woon lépp ci Daaru Muxti ba mu ko fay def metti woon na te def na fa lépp ba tey jii ku ñëw dañ naan yokk rek waaye tàmbali moom dootoo ko dégg ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu àgg ci bis baa ak jàmm képp ku yaakaar sëñ Modou Awa Balla nag bu bis baa nag fa teew asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf moom Serigne Fallou Assa Dieye di jëwriñu Cheikh Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Fallou Assa Dieye yàlla na fi yàgg loolu te wér mu mel ni waxtu wi dab nañu waaye Serigne Abdou Aziz mi nga xam ni balaa Serigne Cheikh Balla Samb Serigne Cheikh Balla Samb mi nga xam ni moo fi nekkal Alaaji Mbackiou Faye xam nga ni wax barab bu nekk su plateau bi amee Alaaji Mbackiou Faye dina yebal Serigne Cheikh Balla Samb mu teewal ko fi kon Serigne Cheikh Balla Samb mooy yëkkati kàddu ci turu télévision bi ak Alaaji Mbackiou Faye ndax Serigne Bey ñaanal ñëpp ndax Serigne Bey ñaanal ñëpp di Serigne Abdou Aziz nee na kàddug Serigne Jili mooy kàddoom kàddug Serigne Abo mooy kàddoom kàddug Alaaji Mafal mooy kàddoom kàddu ngi fi wax ñëpp mooy kàddoom moom ci nii rek lañ ko xam muy yiw baax tedd bëgg lool waajuram waaye nduru lool sëñ Modou Balla ci jikko di sëñ Abdou Aziz mi woyof toy waaye disponible ci lépp loo xam dañ koy defal sëñ Modou Balla di kenn ci suñu sëriñ ba sëriñ Mbacke Anta yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ko bismillah sëñ Abdou sëñ Cheikh Balla Samb jërëjëf Serigne Cheikh salaamaaleykum suñu sang yu tedd yi ñu ngi leen di ziare bu baax di leen jottali ngërëmal Serigne Mbackiou Faye sëñ Mafal léegi mi ngi ñaanal télévision bi waaye wax dëgg yàlla ñun ñoo leen war a ñaanal ñoo leen war a gërëm ndax maa ngi fàttaliku ni lu war a mat ñetti plateau yow organisé nga ko fii ci pour waa kër sëñ maam Thierno loolu lépp nag mooy dundal télévision bi boroom dafa wax ni su doon xëy ci suba ba ngoon jot di teqamtal benn baytu Serigne Touba rek jaral na ko ñu bàyyi programme yëpp pour nit ñi xam ni Serigne Touba amul moroom ak njabootam amul moroom su ngeen seetloo plateau yi ñu fi organisé yëpp kenn ku ñu fi tudd ci njabootu Serigne Touba gi da ngay waaru da ngay defe ni keneen mënu la mel noonu loolu nag ndamal Serigne Touba la waaye ndamal ñi nga xam ne nii ñooy ak njabootam ci li mu leen fi bàyyi woon ñu fructifier ko ba mën koo won àddina ba àddina yëpp xam ni Serigne Touba amul moroom wax dëgg yàlla ñooñu itam seenu ndam la loolu moo waral plateau yi ñu di ko organiser pour ñëpp xam ni Serigne Touba li mu fi bàyyi kenn mësula bàyyi lu mel noonu ci xasida gi tudd uqa dafa wax ni kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu waaye it wa kaana jàllal lahum rabbun bi minaati ñoom dañoo nekkaloon seen borom boobu ba muy tàgg ñooñu ñi nga xam ne nii mooy
ñu mel ni Serigne Modou Awa Ball mii lay wax ci terme yoo xam ne nii dafa bëgg nit ñi xool loolu xam ne ak njabootam war nañoo copier loolu ba mel noonu ca booba mooy ñi nga xam ne nii ñoom la defar ba di ko jox exemple pour nit ñi mën leen a toppandoo lii wane na ni ak njabootam kenn amu ko ndax bi ñu fi tàmbalee ay plateau ba léegi bis bu yàlla sàkk bis bu ñu fa indee kenn àddina bépp dañuy waaru kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne nii yéen a bàyyi lépp ñëw fi pour wane sëñ Touba ak njabootam ak baaxam sëñ Abo li mu waxal Mbàkke yu dafa xam Mbàkke yu xam na ni Mbàkke yu te bam dalam yëpp sëriñ bi la télévision bii dara def ko lu dul complément wu liggéey bu muy liggéeyal sëriñ Touba ak wane sëriñ Touba kon nag ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax moom moo bëggoon a taxaw fii waaye dafa am fu mu dem moo tax ca démb doomam doon amoon am tudd mu xëy nag sëriñ bi woo ko mu dem fa loolu moo tax xam naa ne yegg seegul sax Ndakaaru waaye mi ngi leen di ziare bu baax di leen gërëm sëñ Ma Fall ñu ngi leen di sant ndax wax dëgg yàlla lii ngeen fii andi tout le temps télévision bi mënu leen cee fay ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ Cheikh Awa Balla ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi wax lépp maa ngi jaar lii itam di siyaare waale sëriñ Khalil ak sëriñ Xaadim docteur ñoo ñëpp samay wëlëri leen yoo xam ni suñu masaan ñëw États-Unis ba ma fa nekkee dañu ñëw di ma gane si di am lu war a mat weer sama kër sëñ Khalil moom daana ñëw ñetti yoon ci benn weer wi sama kër bu ñëwee yàgg fa lool kon nag maa ngi koy yónnee ziyaara bu baax a baax sëñ Xaadim docteur jërëjëf kon sëriñ am nga tàggatoo rek sëñ Aziz mooy ñaan jërëjëf xanaa nee na kaddu rakkam ak doomam yi ak ñi fi wax mooy kaddoom dëgg la kon nga tàggatoo kon xam naa su ma tàggatoo rek su ko defee sëriñ bi moom mooy ñaan ndax soo xasee ñaan rek kenn dootu ci tegaat kaddu gërëm bu baax a baax ñu àndaloon ci plateau bi waaw léegi kon sëñ am xam naa ni doo tàggatoo ba kuréel gi dañuy toog kon suñu toogee duñu tàggatoo ba nag ba sëriñ bi ñaan ñu daal di ñu bàyyi leen nag ñu jàng ñoom incha allah ndax ginnaaw ñooy daayira bi nga xam ni nag ñooy ndaw yi nga xam ni waxtu wu nekk ñu ngi ànd ak sëriñ Ma Fall liggéey bi waxtu wu nekk ñu ngi ànd ak liggéey bi sëriñ bi dëgg la ba tax na loolu mënut a ñàkk kon bismillah nga xanaa ñu sant baax a baax nag njabootu sëñ Modou Balla gi fi nekk teg ko ci loxol sëñ Abdou Aziz ak tubaarkalla sëñ Maam Thierno ñoom waaye nag di gërëm bu baax a baax sëñ Abo Mbacke moom sëriñ Fallou Asta Dieye ci taxawaayam wax nga ko léegi ci comité d'organisation màggal gi rawatina li muy liggéeyal sëriñ Touba Khadim Rasoul waaye sëñ Ma Fall ni ñu ko waxee woon léegi ñu gërëm ko ci liggéey bi muy liggéeyal borom Daarul Mouhty jaare ko nag ci partenariat télévision Touba TV personnel bi yëpp ñu ngi lay gërëm ndax luñ fi def mu jëm ci njabootu maam Thierno Ibrahima directeur yi ngi ni da nga ñëw toog ne loola maa ko jaayanteeg sëñ Touba maa ko jaayanteeg borom daaru ndax loolu dafa am solo te itam yaa ngi ciy liggéey la sëñ Touba waxoon nag saa suñu gën a dem rek day gën a feeñ sëñ Touba dafa waxoon ne fii ba yowmal xiyaam man rek la yàlla def may dund te duma faatu mukk te loolu yaakaar naa di wane lii dana wane loola yuallimul hayyu allati laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut kon nag ñu gërëm mbokk yi ñu doon topp ci jotaay bi mu nekkoon spécial plateau sëñ Modou Balla waaye nag nekkoon itam bis bi ñuy jëfal sëñ Modou Balla fële ci Louga muy la 4 mars njabootug Serigne Alaaji Góora Fall di ko def waaye nag ànd koog njaboot gi yëpp kon Serigne Abdou Aziz ñu bàyyi ko kàddu gi maam Cheikh kuréel bi su jàngee rek sëñ bi yaakaar naa ne foofu nag la kàddu gi ñu gërëm baax sëñ Baye Gueye Sill ak sëñ Abdou sëñ Cheikh Balla Seck mi nga xam ne ñoom ñaar ñii rek doyoon nañ sëkk ci plateau bi ci li ñu war a wax yëpp kon nag maam Cheikh Anta ñu gërëm la itam bu baax a baax nag ci taxawaay ak liggéey bi yëpp jërëjëf dañuy tàggatoo